leen ko ngeen abonné sonn naa tëj nañ sama compte ci tubaari kàlla Jean-Claude kii nu mu tuddati jéekatu film ba Black waaye defoo ko sama waaji teel a xëy yaa ngi dégg teel a xëy guddee wàcc kii naan ma rok si bàyyil wax ji ban wax nga fi dégg may soññ di sensibiliser ci personnalité ak ngor ak jom ak fulla di sensibiliser nga naan ma rok si baal wax ji wala yéen da ngeen a bëgg ay wax luy loolu man war naa mën a sensibiliser di defuma dara ci réew mi mu ngi noonu de meeru ci rek meew rek laa nii nu ma takkuma soos sama waaja ajaratu baabi loo mu baax mi ñeeño bala mañ sa tëgg dawul mbaar ca diplôme yolu ko tonto nuyu naa la caat brox maa ngi nuyu sama waa tim bi bu baax aw ma seen fay yéena ma bëgg di ma soutenir di ma dooleel di ma conseiller waa tey nii ma mel nii yéen la waaye ku xamoon rox bu njëkk ba ak rox bi abee ngi noonu danga baax force bi ci réew mi day na waat njëkkate kat nag ñëpp bëgg a am tur comme rox waaye tur de defe naa ne yàllaa koy joxe xëy rek toog di saaga taxul nga am tur njëkkate tubaarikàlla maa ngi nuyu madame Baro waaw tubaarikàlla jabaru Adama Baro yi Gambi ca pale ba dégg naa bu ñu xëyee Rox TV la ñuy jàpp waa Gambia people di leen wax ebe ñaade I am coming na sons I am coming in Gambia ajaratu nday kii ngi noonu nday saaxo doomu ndaw perfect ak Fatou Saw luy problème bi après Rox c'est le virage luy loolu dangay live wala man rek yee mini ngi noonu mini sama waaji dégg nga lii tubaarikal lii de Rox rek moo ko fiy def live presque 9h 7h Sénégal 2000 et quelques personnes taxaw kon xam ngeen ne Rox bëggul ay vues man heure bii laay taal live parce que bëgguma bruit bu bari j'aime pas waaye man nan laa xëy nii man ñu may buuree ay cadeau waa lii lan la nii vraiment kontaan naa dégg nga lii ajaratu nday saaxu sama waa ji doomu ndayu perfect waaye non c'est que xam nga luy problème bi man wóoruma te tuuma dafa garaaw waa bàyyi leen tuumaal gor dara leeru leen ci mën ngeen a toog wax ci ay bal ngeen jékki saa ñu ne leen lii wala lii affaire ket dafa garaaw tu noonu sama yoon nekku ci bu leen fi bind ay 1 million ketuma ketaanu ma dajalew ma xaalis bu leen ma indil benn coow waxuma ci sarax leen ma rek ngir yàlla ñu waxtaan sensibiliser li ñu war a mën a waxtaane bari na li ñu war a mën a waxtaane bari na xale yi ci dëkk bi nii gaaw a prouver est-ce que yaa ngi dégg non nekkul sax maandu nga woote mais loo xamante ne yow fekke woo xamoo nu mu demee ci ay wax la ci ay compte yooyu noonu mën nga ci jóg nga accuser ci nit fekk après da ngeen a juum ci compte bi wala genre truc yooyu te man nag ketuma ketaanuma te man démb Ismaïla Mbaye damaa teel a gaaruwaale teel maa meeb nee na ñi nga xam ne kii ñu moom mooy loolu comme daal réew mi léegi amoo droit nga soutenir avec ses paroles il faut nga ñëw ak sa doole pour ñu mën laa respecter man de billaay jamono ji dëgër rek wax dëgg yàlla te li ma wax noonu
y a des plus choses plus importantes wax dëgg yàlla ndayaa nag mën nañ koo soutenir ci parolement mais pour cagnotte moom parew ma pour loolu parce que ñi jabet a ngi taxaw ñi am cancer a ngi taxaw ñi am insuffisant rénal a ngi taxaw yaa ngi dégg maire yi nga xam ne seen jëkkër dafa gaañu ñu yor njaboot amuñu ay dépense ñu ngi taxaw du noonu ñu soxla ordonnance bari na vraiment looloo gën a nekk sama priorité du dul toog wax dëgg yàlla ndayaa mi daan enjoy ak ay xaritam ak itu ndagool dal na ko yàlla na ko ci yàlla génne mais du ma yàq sama ñaari minute toog naan maa ngi koy ketal ku ma ci taxe soxor nag tooñ nga ma baal naa la ku ma ne ci ne damaa bon baal naa la ku ne ci ne damaa nangam baal naa la waaye réew mi ku nekk dangay wax sa maanoom est-ce que yaa ngi dégg réew mi kenn moomu ko lu dara ñëw dangay wax ne lii ak lii ak lii laa ci xalaat man vraiment noonu laa gisee te fi ma taxaw nii kenn du ma fa bouger changer ma version jotew ma nag ak ndeyaa dara yéenew ma ko kaso maa ngi ñaan yàlla teggil ko nattu bi mais man duma kañoot ci ay bases ci ay fuli ci ay xaalis boo xam ne toog na ñeenañ xamuñu fan la xaalis bi jaar waaw manong vrijheid yaa vrijelijk du noonu ku nekk ak li la tax a jóg man gis ngeen samay kañoot fii chaque jour waaw loolu nag bu ko kenn déggee bul kenn wax ne doo kiyal malaat yi wala dara ku nekk mën nga kii mais man sama ñi nga xam ne ñooy tax may taxaw di sonn di jël samay doom di leen teel a yóbbu ñu tëdd di yàq samay heure di leen dajaleel moom mooy ñu ko mérité te man ñooñu ñoom ñoo ko mérité ci man ndayaa nattu dal na ko mais partout laagiwul feebarul amul benn problème du noonu man gis naa rek benn vidéo muy baatare Sidi Diop kon ndayaa mu ngi doon noos bu baax amaan na beneen vidéo tam muy anniversaire xaritam yi wër ko ñu gaareel ko oto du noonu man duma ket ci yooyu ok al na ko yàlla teggal nattu bi waaye man malade yi nekk sama itte ak ñi nekk tolof du noonu suñu octobre rose bi ñu ngi koy parewaat incha allah ci kàttanu yàlla ak mbaaxam bii pa moom 30 millions laa soxla boole kook ay machine am na yoo xam ne surprise maa ngi koy lijjanti fii ci hôpital yi mais nag cat baaxul nañ toog noppi rek xëy na suñu borom mën na koo sotti def naa kii ba pare maa ngi koy kii ci suuf yàlla mën naa am ñu am ay machine mën naa am ñu am ay garab mën naa am ñu am yeneen ak yeneen incha allah du noonu waaw Sénégal dafa metti da ngay gis ku feebar billaahi wallaahi du am sax lu mu jëndee garab man su ma leen waxee ñaata ordonnance laay jënd sax da ngeen naan c'est pas possible bëgguma sax di ko wax billaahi wallaahi wal kitaabi ordonnance yi 80,000 fii yi 50,000 fii yi 40,000 fii ordonnance man nit munuma wan man ordonnance moom boo ma ko wanee yàq nga sama àdduna parce que dama naan kii tey ku ko dimbaliwul tey mën na dee ci ngoon gi nit ñi dañoo sonn dëkk bi dafa metti wax dëgg yàlla nit ñi dañuy xëy sa bëgg lu ñu dépensoo xam nga yii il faut nga jaar ci pour nga xam ne dëkk bi metti na il faut nga dund ñàkk dund xiif dund bëgg dara te amoo ko pour nga mën a comprendre situation ñi nga xam ne ñu ngi koy dund parce que yow dangay xam ne lii dund nga ko yow ba pare dëgg yàlla good morning meine Schatzilein loolu la nag mais il faut parler du foire l'international c'est aujourd'hui parler du foire de l'international foire bi yow maa ngi ciy wax ma foog ne dañ ko rapporté ba lundi foire maam bi kañ lay commencé tey wala pourtant foire bi laa ubbee de tey la wala lundi ma foog ne dañ ko rapporté ba lundi kon xam nga ne kon am naa info yi rapporté nañ ko ba lundi de chéri waaw lundi la tey la mais kii yi yembul conteneur yi kii bi bâche yeeg yooyu dafa am beneen conteneur bu war a daanu si waat xaaral ma duulal leen
dafa am beneen conteneur boo xam ne dafa war a daanu si waat nii léegi il faut ñu ranger organiser ko moo tax ñu rapporter leen ko ba lundi mais Serigne Saliou mais toog leen ngeen xaar beneen conteneur bi lañuy dajjiwaat moo tax lundi la incha allah rapporter nañ ko ba lundi foire bi lundi lay commencer à partir de lundi waaw rapport li loolu chérie loo bind noonu j'ai pas compris il faut bien écrire je lis mal pardon waa ak bâche bi waaye tam tubaarikàlla ajaratu bisu ngoone sama wujju boobu anamu sax man bisu dama ko gëj a sax rendre hommage héritière tubaarikàlla ajaratu bisu ngoone ma di leen wax rek ne leen bisu ñëpp la nit ku baax nit ku bari valeur saraxulle sama saraxulle boobu tubaarikàlla di la wax rek awu jam anko baare am ma ko yëlee nige séeri Cerno Njaay man moom ceer moom man la bëgg luy loolu kan koy waxal kan bisu ngoone yéen kan moom bisu yéen du ngeen bàyyi nit ñi waaye yow bisu nekk bisu ñëpp bisu man sama xarit la chéri Cerno sama wujju la chéri Cerno Njaay luy problème bi la grande dame la bosseuse la travailleur yaa ma njëkk a invité ci télé te bu la neexoon nga ne doo ma invité tukulóor bi femme battante bi femme de valeur bi nga am jom tubaarikàlla mën a innover waaw bisu ñëpp lay jàppale man ñëpp lay jàppale man mi sax damay wutal ay contrat ci suuf bisu ñëpp la de waaw naa xamoo leen yéen TikTok bi il faut être un peu intelligente waaw luy loolu bisu yàgg naa def lu baax tubaarikàlla sama waaji chéri Cerno non bisu ngoone nit ku baax la ba pare liggéeykat la bisu day liggéey bisu ku mën a liggéeyal am fa bénéfice am day liggéey ku ko mënti soxla liggéey la xawma lu tax dafa am ñoo xam ne dañoo am xelu dof seen affaire routine yi da ngeen dem sax ba da ngeen koo boole sax ci liggéeykat kii liggéey kay ñëpp a koy soxla kii liggéey man mi mën naa koo soxla keneen ak keneen mën na koo soxla est-ce que kii liggéey dafa soxla bokk kii liggéey ñëpp ngay liggéeyal ku la soxla fay la xaalis nga liggéeyal ko time is money la wok c'est la wok il faut être un peu intelligent utiliser leen seen xel yi ngeen ubbi seen xel yi def ci ay day bisu liggéeykat la te bisu li mu def dafa bari dafa jàng ba pare dafa dem États-Unis am ay formation xam nga man kañ laa pare ci bisu Adidasu Arena bu Wally Seck bi man dama jékki saa rek gis ku yéegal ay machine ci kaw di yéegal ak wàcc ci kaw di bës ay bouton ci son beeg yooyu ma ne waaye yéen bisu ngoone lan lay def fii nii pourtant keroog bi ma invité laaj naa ko mu ne ma man lii laa jàng maanaam dafa bëri métier yoo xam ne da koo jàng Amérique la jànge liggéeykat la te macha allah sama cat ak sama catu moroom yàlla da koo may ci ay idée bisu ñëpp lay jàppale ñëpp lay conseil merci beaucoup technicien la wax dëgg yàlla nekk nag nit ku baax nit ku mën nitam tukulóor aarera sin séeri Cerno sama waaji sama wujju boobu waaw kay di la wax yàlla na la yàlla defal jàmm waaw elle est là pour tout le monde yow mi sax bu dee da nga dërmal sa business soxla ay conseil wala soxla tey nan nga bëgg a organiser comme genre événementiel wala dara mën nga koo woo nga ne ko Bijou loo may conseil dama dërmal lii ak lii ak lii ak lii an mii des fois damay toog laaj ko ay conseil nii ak nii maanaam dalay valoriser dalay jëlee ci 1 yóbbu la ci 2 Bijou ñëpp la fi nekk chéri Cerno sama waa jooju yii nii mënul ñàkk
nga baax riis bari valeur du noonu am jom femme battante bi kan moom liggéeykat la de bisu mayul kenn ci mes te li ma ci metti rek yéen nekk ci TikTok bi naan ay xaalis tay wut town is money américain la ma ne ko ci américain la vraiment dégg 1 million joxe woo ko ñu koy jël si ngay xataraayu kan nañ jël si foofu ay 1 million ay waaye man de di ngeen ma bàyyi di ngeen ma bàyyi de wax dëgg yàlla man ngeen bëgg ma kaa coppati duma ko kaa bàyyi leen ma fekkew ma ket bokku ma ci lijjantiwu ma bu leen tax fii nit ñi di ma taxe soxor wax dëgg yàlla yonent bi bañ nañ ko ba démb dañ maa teel a siifal siifal nañ ma démb ay bal laa dégg man leen waaye réew mi nag wax dëgg yàlla man kay li ma wax aayul damaa wax sama manong rek manong fray xaay daal amul ci digg réew mi boo waxee lu leen arrangé wu dañ lay jollu mbeer waaye man cagalaa keeruma loolu hey en tout cas ça sort comme ça sort hoo-ha wax dëgg yàlla dama jombi ni te ngeen dimbali leen ma rek ngir yàlla ak yonent bi paawutu couleur beeg ak njabootam meesti rek waaye paawutu couleur bi neex na ni man de dama xam ne kuy jaay di koy bandi ba ñëw ci paawutu couleur bi nga xam ne ba pare paawutu couleur bi daa meloon ni ko yoroon bitigu wax yooyu mën na calculer nag ay woon paawutu couleur bi mën na continuer mën na calculer de ba pare paa bi nandite la paawutu couleur bi nandite la xam nga lu ma yuuxuloo ci paawutu couleur bi day insister naan 1 million Amina Poté bi ak 200,000 Mario Mbaye boole ngeen ko ci wala boole woo leen ko ci naan di tale nag de barki yàlla li muy toog naan booy dali foor la waaye paawutu couleur bi moo yeewu paawutu couleur beeg caga ji laay la yàgg nañ nag lii kenn mësta gis lii dama yuuxu paawutu couleur bi mooy nandite paa bi de bàyyiwul yotaa paa bi jékki saa ne ko 1 million Amina Poté dugg na wala dugul ak 200,000 Mario Mbaye yooyu tamit ñëwoon na wala tam ñëwul Rama Dikko tamit joxe na 100,000 boobu tamit ñëw na wala ñëwul paawutu couleur bi fàttewul dara ñëpp waaw dégg naa am na ko joxe 10,000 te moo gën a rëy làmmeñ ci TikTok bi naan 10,000 Michael Jackson yi est-ce que ñëw na paa bi bàyyiwul dara paa bi fàttewul kenn ñëpp la leen rappelé waat paa bi ñëpp la rappelé damaa defe ne laa yor big ak fay di bind paa bi ngeen foog na yorul woon doon bind tur yi non dama yuuxu ma jooy waaye kaay nag naan di tele de da lay na teg nii ne ko yónnee naa la 100,000 yónnee waat la 1 million léegi 500,000 bi Basim ubbil sa micro Basim ubbil micro bi waaw kay léegi baax na ñu ngi lay dégg léegi Basim nga ne 100,000 bi moom moo dugg léegi 1 million bi nga ne yow duggul waaw kay voilà loolu laa bëgg a xam ku tëj micro mu ne la ubbil sa micro naa paawutu couleur bi kay ketam alalu mbapat la ku ko lekk di nga sëgg bëre bàyyiwul virgule paa bi ñëpp la rappelé na Mario Mbaye Amina Poté rappelé na Rama Dikko rappelé na ki joxe 10,000 ñëpp paa bi ñëpp la capté nee naa koy affaire xaalis ak kii moom nañ la ko bàyyeel pro nga ci amoo ci moroom ay yuuxu
nee na ancien la paa bi neex na temps yi paa wu dijjee bi ma ne ko ci dijjee Jacob yee paa wu animateur bi neex na dijjee Jacob waay ay Jacob ma ne ko ci dijjee Jacob rien que la vérité wooy man de am ku ma woo naan ma rox xam naa ne kiyoo ci waaye boo amee sa benn ba mu plafonné jaaykat bu ndaw bi bëgg ay abonné c'est que xoolal c'est que xam nga man naan di talaa de man dama teel a woon naa leen man de teg ko fi bu ko yóbbu njoogu intéressé loolu mbaa yaa ko wax moo tax nee naa ñoom mënoon nañoo bàyyi sax paawutu couleur bi kese mënoon na leen a ketal mais yëf yi moo ëpp mujj gi ku ne wàll yaan si yaa ngi dégg waaw réew mi dafa toll foo xam ne ku bëgg xaalis da ngay dem liggéey ay affaire géwél ak ay yooyu noonu jóge na fi géwél yi léegi kenn ëpp leen jom ba pare dañoo mës a am jom sax géwél yi kenn ëpp leen jom ñee ñooy kenn ëpp leen jom waaye xale yu ndaw rey seen yaram bëgg a dëkke wayaan fatt nit ñi sonal nit ñi loolu noonu doxatul ci réew mi joomaay yey sonko yey joomaay ay wax taxatul kenn say poos fees parce que nit ñi amatul lu ñu maye nit ñee sonn waaw wax taxul biir fees ah réeli raaldi wax dëgg yàlla yonent bi fajul dara ket bi moom moo bëri ay loxo maanaam dafa mel ni dañoo teg loxo yi ku ne di jàmb lii benn nit rek mënoon na koo gérer au calme waaye ku ne di réeli ku ne di raali nit ñi sax dañuy dem ba dañuy sax mooy loolu am na ñoo xam ne bëgguñu bruit facilité dafa jeex ci réew mi yaa ngi dégg nit boo nekkee xale da ngay dem nga liggéey waa fii ay affaire u géwél ak damay wër di ñaan ak wayaan ak yooyu yëpp xeewi na ndax fii wax dëgg yàlla amatul benn géwél bu fi wayaan fii léegi géwél yi loo leen war a may fekk nga ko seen biir kër yi waaw bu fekkee da nga leen di may ñaari junni fekk nga leen ñu teg seen ñaari saaku ceeb géwél yi gën a neex lu ñuy togg li ñuy togg géer yi duñ ko togg yàq ak bër seen frigo yi nga koy fekk parce que dañoo teel a comprendre loo leen may dañ koy jël rek ndax baaxu maam wax dëgg yàlla mais fatt nit ñi sonal nit ñi te alal kenn du ci maye nekkul fos nit kenn du ko mere ci alalam nit kenn du ko xeebal alalam mais am ñoo xam ne da ngeen leen di favoriser am ñoo xam ne favoriser buñ waxul ku la arrangé wul nga def say geste ak genre truc yooyu mu ngi noonu réew mi kenn moomu ko te fii TikTok la sela ñaangi fii ku ñëw da ngay couper say affaire nga def li ngay def mais fii boo ci bëggee boole yi ci bokkul rek la récupération de l'heure man moom miin naa récupération mais imaginez yow mi doog a ñëw ci gem bi te miinoo récupération loolu mën na laa jox sax dépression moo tax am na yoo xam ne boo koy commencé rek bul xam fan lay tàmbalee ak fan lay xew parce que TikTok sa la ñaangi waaw fii ku fi ñëw di dëggalu du ma jooy sa bis dina ñëw di nga jooy ba say ñandaxit wadd waaw fii TikTok bi nee naa la kenn rek moo mën a nekk man moom mën naa nekk ci TikTok bi ba retraité ba am 70 ans parce que damaa teel a xam géemu TikTok bi Sénégal ba mu daj gisuma ku ma gën a maîtriser géemu TikTok gisuma ko li fi am nii lu ci bëri man maa ko fi indi maa ko fi imposé teg ko fi sama yëf la du noonu kon fii ndànk rek TikTok ndànk rek
waa clash bi moom ku ci bëgg a dugg bienvenue fii képp ku am fulla yor sa njaay di jaay waroo bokk ci benn clan parce que clan yi day yàq business xaw ma ndax xam ngeen ko wala xamoo leen ko dama leen di conseiller waat pour yéen ñi nga xam ne da ngeen di doog a ñëw bu leen foog ne tey su ma ñëwee su ma bokkee ci clan diw damay jaay sama business day dox businessman warta am clan par parloo businessman nga pour ñëpp waa Zara sama doom ji maa ngi lay nuyu fii xale bu teel a comprendre bu dee da ngay jaay boo taalee jaayal sa jaay amul clan diw amul clan kii amul clan kaa mais dès que nga bokk ci benn clan rek yaa ngi mette sa bopp dans la merde parce que de un ña waroon a ñëw fee jënd ci yow dootuñu ñëw de un dalay yàqal day wàññi sa poos dinañ ne kii kat comme fii la bokk kon man du ma jënd ci moom nana nii ak nana naa buñ mën a yàq sa business dinañ ko yàq te fuñ tafe kook dinañ la tafaale moo tax yéen ñi Zara merci beaucoup Zara merci moo tax ma ne la ay clan amul benn sens xale bu ñëw bëgg a liggéey amal sa fulla am sa personnalité bul am chef ci TikTok bi bul am clan ci TikTok bi bu sa heure ta live jotee rëkkal sa live yamale ñëpp boo amee sa promotion nga def sa promotion boo amee looy maye kooku yéene nga maye ko mais clan yi secte la boo demee ba di ci bokk mooy loolu doo dëkk ci jooy di nga dëkk ci njàqare di nga dëkk ci am xol bu naqari parce que TikTok bi moom moo demee noonu dëgg du neex man dëgg du neex te fii képp kuy dem ñu lay xeexalit mën nañ laa xeexal dina neex te mais tànnal ki lay xeexal kan la parce que fii ñu bari xeex bi ñuy xeex seen règlement de compte la ñuy kii yàgg naa leen koo wax yow mii sax xeexaluñu la dañuy gis ne jote nga ak Rox ñoom tam jote nañ ak Rox arme de guerre lañ lay def dañuy ñëw féete sa côté pour bëggalu naqari Rox amuñu ci yow soxla est-ce que yaa ngi dégg léegi nag loolu nag moom moo gën a garaaw ki ñëw di la jàppale te yàlla tax bokkut ak ki ñëw def la arme de guerre di la xeexe ki lay def arme de guerre pour di la xeexe kooku du la yéene parce que defe naa ne nit boo ko bëggee te yàlla tax buy dem di avancer dadut loolu sax mais gis nga nit boo ko xeexalee ba pare kooku sa yoon waratul a nekk ci moom ña muy àndal ak ña muy dugalante loolu sa yoon nekku ci tant que yow nee nga da nga koo bëgg mu ngi avancer ay mbiram mu ngi avancer vraiment amoo benn lenn loo koy kii parce que fii chef amu fi yow déjà de un yow amoo sax foo dëkk de un sa compte ku ko ubbi munu cee fekk benn 1000 euros yow de un sa situation c'est mélangé waaye yow mi nga xam ne yow yaa ëpp ñëpp problème est-ce que mën nga contrôler vie wu jàmbur kenn du ko contrôler nit da ngay am personnalité nit da ngay am fulla nit kenn du la may lépp nga jël lépp nit da ngay xam sa bopp boo bañee yabel dugg nit da ngay xam sa bopp wax dëgg yàlla vraiment yow kay nee nga dangaa bëgg nit gis nga ko mu ngi avancé mu ngi dem mais yow nekkal ci leneen vraiment wala amoo beneen occupation wala amoo ci leneen loo mën a kii fii ñu bari ay vie lañ leen di ute ak siiw man samay waxtu neex Rox na ma jamais si je m'en tape ma main loolu marque déposé la samay wax damay wax bàyyi fi dem man bu ma waxee day metti kenn du ànd ak man meeru Allemagne bi da nga soxor da nga kii mais kaay lu ma leen wax fasten ba mu dëgër ngeen takk téere man samay wax après 2 mois 3 mois lay am effet parce que damaa xam de man maay boroom TikTok bi man visionnaire laa man damay xool de loin damay gis lu ñëwagut moo tax chaque jour damay alerter lépp lu ma wax rek am na lu tax man yéen da ngeen a foog ne TikTok bi dama fee am ay noon wala genre truc yooyu man noonoo ma fee kenn de ma wax leen lii tey ngeen xam ko
parce que koy noonool kooku day fekk ngeen nekk ay xarit wala koy noonool day fekk ngeen xamante dans la vraie vie koy noonool day fekk ngeen mës a gisante bët ak bët est-ce que tu as compris jaadi waaye yow tey man dinaa noonoo koo xamante ne musuma koo gis musuma koo teg bët maak moom musuñoo kiyante loolu noonu géemu TikTok la rek ak neexal waxtaan mais dëgg moo neexul te gis nga jikko booy dugg si dalay xaar ci palanteer bi fi mu toll nii ñu bari bëgg nañoo wane seen jikko mais rek su la ñuy xalaat ñu bari fi mu toll nii jikko ji day ñëw normal parce que fii ñu bari dañuy taal live te amuñu argument bu ñu jàppee fenn ñu xam ne vie yi foofu la nekk dootuñu ko bàyyi ba keroog ñuy dee fa lañ koy téye te loolu moom moo leen di sànk man nag damaa polyvalent man bu ma neexee rek mën naa toog nii taal teg sama kinalaam su ma neexee mën naa sensibiliser bu ma neexee mën naa wax ci wàllu sëy bu ma neexee mën naa wax ci propriété ak civisme maanaam ci débat yi ma mën a étaler yee ndaya ngi noonu sama seetkat bi sama seetkat li gis nga seetkat bu mag bi nday xaaral nday kaay nday yow mii laa doon wër xam nga seetkat bi ñëwoon na fi am kàddu yum fi waxoon ndaya ngi noonu anamu nday yéegal nday lonk naa la bu ngeen ko séenee ngeen lonkal ma ko bu ngeen ko seetee bu ngeen ko gisee ngeen yéegalal ma ko meilleur seetkat lum la wax faye ko bor ngi noonu de seetkat bu meilleur bi barki sëñ Fallou Mbacke doo nit nag ñooy waxtaan dañ ko waxtaane nag te dee man moom ay affaire si ñoo ngi lay fay bu baax a baax nday ñu ngi lay fay waa nday nag temps yi réew mi nag jaxasoo na moo tax fan yëpp maa ngi la doon wër parce que te yow avant nga fiy jóge am nga yoo waxoon bàyyi ko fi nday nag maa ngi lay bëgg a ragal de léegi yow da nga am leneen loo kiyaat waaw xanaa cooli rek nag ku ci nekk daal boo mënee génne gerte nga saxee gerte ak ndox yéen ñëpp nag ku ko ci mën rek génne ko réew mi jaxasoo na wari bari na loolu macha allah réew mi jaxasoo na wari bari na xeex bi bari na génne ku ci mën na ko génne kilo gerte ak ndox mu sedd nga sax ko léegi cooli loolu noonu moom moo koy naa leen ko jox comme sarax man taalibe cheikh bu mag bi waaye léegi nag coowal kaso yi nag nday loo ci gis itu rek te bala nga cee ku ci jàpp yoon na nga woote ba pare laajte ba ku ci bala cee ni sa jàpp yoon ci yoonu Sénégal na nga woote laajte ba xam coow li bari na de yoonu kaso yi taxaw na lool seytaane taxaw na ma leen di ñaan nag yéen ñëpp macha allah dama leen di ñaan rek te yàlla tax yoonu kaso yi bari na coowal kaso li bari na seytaane taxaw na ku mën a moytu na nga moytu waaye daal lii sarax bi moom man taalibe Cheikh bu mag bi man taalibe sëñ Babacar Si bu mag maa leen ko digal ku ci mën a génne gerte ak ndox na nga ko saraxee gerte ak ndox waaw gerte xott nag laa leen wax nday mi dama leen di wax dafa mën a seetkat la boo xam ne lu mu la wax takk ko téere avant mu fiy jóge am na kàddu yu mu fi bàyyi woon de yéen a ngi koy fàttaliku dafa mën a seet de wax dëgg yàlla gënant bi waaye léegi nday tey dangaa bëgg a may ñaari xale seet wala dangay joxe numéro bi pour xale yi wóolu ci suuf xale yi xam nañ ma waa xale yi kay xam nañ ma waa xale yi jaaroon nañ fi dégg nga kii nee na nii je confirme non nday kay du nit man moom damaa wax yoo xam ne wax dëgg yàlla man moom bëgguma sax wax man ci suuf la ma seetal damaa yuuxu de nday daa mel ni ñu ngi koy woo dégg nga c'est vrai numéro bi barki yàlla xola daa mën a seet nag wax dëgg yàlla c'est le meilleur
nday nag dem na xam nga moom Jean Pay Njémé la àndal nañ waxtaan ba mu ñëwaat léegi fan lañ nekkati woon yéen bàyyi leen 1 million yi ngeen di mentionné sama commentaire bi bàyyi leen ma loolu sama copparet nekku ci seet boo man kii boo xamante ne fekke woo kañotuma kañaataanutuma am na yoo xam ne tooñ la dajalew ma xaalis waa yow nday xanaa dangaa demoon ki xale yaa ngi laaj numéro bi nday danga am écho kookan la noonu kookan la noonu waa nday daa mel ni beneen live nga jàpp de waa kookan la noonu kuy saaga yu ñaaw yi ci lii di nday defaatal demande nga wax ci saraxu gerte gi ak ndox mu sedd ndax coow li wàññeeku kan waa Raffinerie Mbao dof bi ma ne ko ci Raffinerie Mbao la nday defaatal demande nga yéeg danga amoon écho hallo man good morning kus good morning meine Luki ich liebe dich waa léegi léegi ma di leen wax rek fi ma nekkoon baax na non ma di leen wax ne leen rek yéen ñi nga xamante ne comme ni ma ko waxee rek tey ci wàllu personnalité laa ñëw xaaral ma yéegal nday moom dafa mën a seet wax dëgg yàlla nday dafa mën a seet wax dëgg yàlla moo tax ma yéegal ko fi parce que man fii duma fi yéegal koy wax ay waxu nonsense ku ma leen ne kii mën na rek xam leen ne mën na rëkkal na ma ci suuf de ma dégg ay bal te nit ñaa ngi koy confirmer fii man moom mooy sama seetkat préféré nday maa ngi moom dañoo yàgg du tey waa nday man nag sama avenir loo gisaat noonu amoo loo gis ci avenir bi sa avenir daal na nga maytu bari ngay noonu loolu nag macha allah yow moom yow ci suuf laa bëgg di la seetale waa bari ngay noonu trop macha allah waaye na xoolal mënuñ ci yow dara waaw waaye daal li ma leen mën a xamal te xamal leen ko moo lii bu leen ko foye te bu leen ko kafe sarax bii ma leen xëy jox man maa leen ko baaxee man nag Roxu li may gis ndax man tàmm ma nekk di wax ci internet ñu may vaar waaye man lii ma wax nii moom bu yóbboo ku ko mën a def nanga ko def waaye wàllum avenir moom yow sa biddiw dafa tàkk macha allah gàllankoor yi bari na waaye mënuñ ci yow dara mën naa la may benn sarax nga def ko tey boo ko mënee ñëwal génneel 3 ndabu sombi nga saraxe ko ndax li ngay yaakaar nga jot ci waa baax na dinaa ko wax sama sœur bi wax ko sa sœur bi mu génneel 3 ndabu sombi mu saraxe la ko ak mu set di nga woon ma nday doo nit waaw jaanoo fay jaaroon rek waa merci beaucoup kontaan léegi mu ngi noonu nee na nañ génne kii saraxu sombi waa sombi su saf soow def ci sow piir mu xaw a forox tuuti sombi su neex ceeb bi daal di jooy ci ndox mi jooy ci ceeb bi sombi su ñore ndox am aslingom ak sow piir meew mu saf sàpp loolu da xale boo ko sarax du ko bañ man nag noonu laa mën a feree ci sarax sama laax ni dama ko daan def gloria ba mu saf sombi bu saf gloria man bëgguma Cheikhul Khadim bëgguma sarax yu xormet yooyu sama sarax day neex sarax yu neex laay def boo bëggee say mbir neex sarax si nay neex ceebu yàpp sax boo koy saraxee ni na ceeb bi ëpp yàpp bi na doon caw juug rek am benn kaani rusi bu dog ceeb ba doore foofa toj lu kaa ruweyes bita mu ngi noonu ruweyes en tout cas daal tubaarikàlla macha allah ci wàllu personnalité laay wax ak di bàyyi di tënk nit ñi fii nit ñi amuñu seef
xanaa xamoo booy seefe day fekk ngay sangu-sangu bu set waaye yow mënoo jël say silib di ko dajale say poqataan watoo ko sa compte amul 1000 euros nga ne ñuqaaral naan dangaa bëgg a seefe nit ñi loolu mënta nekk seet day sangu civilisé am personnalité bu boobaa koo seefe mu jël waaye damaa xam ne réaliser woo leen ba pare bëgg a toog ci viwu nit ñi pare pour réaliser yenn yi soxor la ah yenn yi méchanceté la ah damay wax rek nit kay boo ko bëggee muy avancer kay yow kay da ngay apprécier rek nga toog wala boog amaatoo leen leneen loo leen def vraiment wax dëgg yàlla ak yonent bi ah mais toog ci viwu nit ki bu gëstoo nga ne lii bu gëstoo nga ne laa loolu nekkatul loolu méchanceté la vraiment yaa du daar fa ein bisschen meine Schätzelein ah vraiment il faut être classe un petit peu nit da ngay am personnalité nit bul nangu sa nawle naan la nit balaa ñu naan la 16B sub 16 na la ca fekk nga toog personnalité nag yombul waaw ni da ngay am personnalité am fulla am fayda di wax loo xamante ne dafa jara wax mais maa xalaa da ngeen a ubbi seen panel yi te amoo leen ci dara loo leen ci war a mën a wax comme yes ich mach's so bi ich hab schon gemacht ja yaa ngi dégg fii il faut ngeen am ay idée am leen ay thème am leen ci lu ngeen dara li ngeen mën a wax TikTok bi du geer kese du ñàpp nday dëgg nday cottu nday est-ce que yaa ngi dégg da ngeen bàyyi nit ñi di liggéey ñu liggéey seen liggéey yow de un fi nga toog buñ la laajoon benn 1000 euros yow yoroo ko yow bokkoo ci benn événement parce que amoo ko waaw yow kay apprécier rek wala kay nga jëlewaale ci idée yow tam nga amaale ci initiative boo amee nga def comme noonu mais nit ñi di avancer jàppale nit ki ba pare ne kii du avancer yéen nii c'est de la méchanceté vraiment wesh ki nee na saraxel kii bi ba pare TikTok bi léegi dictateur fi am fii kuy dictateur kenn day fekk nga mat li nga doon man samay wax day guddee waaye du fanaan àll dama commencé kontaan nag ndax nag nee leen ma faal nag ndam yi bari na victoire yi bari na faal na ma jamais si jamais tàpp ma mais barki démb de romb naa commentaire boo xam ne ñu naan Rox na ma jamais mais man je n'ai rien compris Rox na ma jamais Rox na ma jamais Rox na ma jamais si jamais tàpp ma mais Rox na ma jamais faal niveau léegi samay wax sax dama ciy réew parce que yéen ay waxu tey ngeen di wax man waxu 3 mois après laay wax fi mu toll nii xam nga yéen wax laa leen di wax nii waxu août lii ma leen di wax août ngeen ci ngeen di comprendre ah kay mu ngi noonu dafa am ñoo xam ne kenn du leen may loxo am na ñoo xam ne boo leen nee fecc mi neex na baara mbay ji neex na ñu rax ci tëyëx am na ñoo xam ne boo leen nee cere ji neex na ñu ne la tànk laa ko mooñe te nag gis nga respect bu la nit ñi respecté bul insister dina am foo xamante ne fañ la tegoon dootuñu la fa tegal te bu boobaa da ngay waye di waaw nit da ngay am occupation parce que mënoon nekk ci TikTok bi yow xëyoo gontoo amoo liggéey ba pare nit ñi di liggéey nit ñi di am ay collaboration nga naan diw kii la war a àndal diw kii la war a àndal kii est-ce que nit ñi sàkkal naan la kii ak kii nit da ngay am personnalité parce que lii ma gis léegi yabeel a ngi dugg kooku li laa gis nii yabeel yabeel dugg na de kooku li normal te xam nga lu ci neex wax ji Rox lañ ciy xalaat Rox lañ ciy xalaat waa xam ne ngeen forox jóog seeni silip mu def ay ritaxit def ay perte balance du périg bu baax du yére yu baax du dàll yu baax du kër du dara ah naan da ngeen di wutal nit ñi fan la ñuy jaar ak fan la du jaar ah ba pare bis yu mag yi kenn du leen tudd kenn du leen taas
ku leen di tudd yéen fu ñu leen tuddee journaliste yaak ñëppay ŋàbb seen micro yi dem ñaxtu booba ñaxtu kenn duñu mentionné kenn duñu mentionné duñu tudd lu tax kenn duñu tudd nit ñuy gërëm duñu tudd téléphone sax duñu ko am allo sax amuñu ko on peut être esclave comme ça on peut être esclave comme ça Astou Diaby jarul nga may takkal veeri de sama yoon nekku ci waaw veeri jaru ko billaay jarul ngeen may takkal veeri jarul ngeen may takkal veeri de wax dëgg yàlla TikTok bi fii heure bu ma neexee damay kokkali ba mu neex ma fay sama live dem sama yoon chaque jour ci sama der bi la ñuy fanaan man tontuwuma kenn damay ambiance sama ambiance kaf sama kaf ree sama ree waaw mu ngi noonu balaa ngaa roxsulu dangay làmboo jikko yu rox yor waa rox balaa ngaa mel ni rox dangay làmboo waaw kay man ku ne man mën na maa tudd président Diomaye sax mën na maa tudd parce que nag maa ko fa am personnalité laa ñëwee ci TikTok bi ak fulla ak fayda doon gaynde balaa nga ma naan 16 ba sëb 16 la fekk nga ma teg fa sama taat toog ba pare juddoo ci géwél yi màggee ci lawbe yi yaroo ci ñeeño yi kudd sax bu waddee ne keleng-leng xam naa li tax mu wadd ku ma wax ay waxi géwél ma tontu la tontu géwél ku ma wax ay waxu saanaa bannaa ma tontu la ay tontu maalaw déggoo ma de dégg boo nee der balaa ngaa eggale xam naa fa nga jëm waaw damaa dégg ba pare doog a ñëw ci TikTok bi comprendre lu bari doog a ñëw ci TikTok bi yàgg nag ci ay loxo ba loxo yu ñu ma téyee xam naa ko j'impose respect di leen imposer respect ak personnalité di ànd personnalité ni dangay am personnalité ñu mën la naw dangay am fulla ñu mën la jox sa respect nit yow yaay wane li tax ñu jox la sa respect gëm sa bopp am occupation ndax fii ay xale newuñu fii kenn mënta contrôler kenn fii ku nekk yow yaa moom sa bopp li lay jëriñ yow yaa koy liggéeyal sa bopp tey jii mën nga ñëw nga nekk Team Rox fii secte amu fi nit ñi dañoo weddi wettaliku képp ku am temps da ngay ñëw waxtaan même timi sax koo toog ba mu yàgg gisatoo ko xamal ne kii dafa am occupation parce que des fois day am ñoo xam ne dañuy wasin yu bees am ay doom am temps ci TikTok bi mais seen kii nii elten side bu jeexee dañuy dem liggéey TikTok du liggéey nit ñi mënuñoo nekk ci TikTok bi di waxtaan tout le temps am lu leen war koy gis chaque jour ba gisatoo ko xamal ne dafa am occupation dafa am ci lu mu jàpp mais ànd yoo xam ne secte la ñooy ànd damay bëgg a xam ci loo nekk tout le temps dangay teew tout le temps dangay nii ngay def tout le temps loo def dangay waxtaan ak man nit ki kay tant que yéen a ngi nekk mu respecté la nga respecté ko après basta su la boolee ci dara is okay bu la boolewul ci dara nga xam ne xelam foofu la toll ni dangay am esprit de dépassement ni dangay am open mind man laa yor man dama am esprit de dépassement man duma mere kenn ci ñàkk bañoo woote téléphone duma mere kenn ci kii gëj naa koo gis parce que fii koo gëj a gis am na occupation vraiment tey da ngay gis nit di ñëw ci yow tout le temps nga jékki saay gisatoo ko sa live diw dama bàyyi non bàyyi wala peut-être dafa am occupation peut-être dafa yoroon doom ji ndaw doomam dem na jardin mu ngi liggéey peut-être dafa nekkoon benn moment boo xam ne daa feebaroon arrêt de maladie parce que TikTok jot la xëy na arrêt de maladie am jeex na mu ngi dem liggéey te nit ñi nag wax dëgg yàlla fii ku nekk avancement na ngay ñaan yàlla man sama noonu sax yéene naa ko avancement parce que réew mi moom moo toll foofu vraiment te nit nag soo ko bëggee nee nga yow kii tey danga koo bëgg te gis nga ne ay affaire mu ngi avancé wax dëgg yàlla kooku kay danga koo war a gën a mën a encourager war koo gën a mën a apprécier yéen ñi day mel ni salu la yéen ñi day mel ni soxor yéen ñi day mel ni iñaan
parce que ku nekk sa intérêt ngay xool réew mi fépp ñëpp nag man sama moroom ak keneen ak keneen ak keneen ak keneen loolu nag maîtrise koy laaj ak xel mais boo amul xel boo dofee boo nekkul nandita parce que TikTok bi dafa bëri ay dof est-ce que xam ngeen ne TikTok bi dafa bëri ay dof ubbi nañ seen TikTok nii rek ñu ngi wax di tartari mais xamuñu àdduna xamuñu diggante nit ak nit xamuñu nan la ñuy ànde ak nit moo tax seen ànd yi du yàgg ànd yi àndu kii lay doon àndu caas wala àndu tàkku ñax-ñax parce que ànd yi léegi boo gisatul du yàgg ku nekk da ngay bëgg a contrôler sa moroom man àndu caga lay àndeeg ñëpp du noonu soo ma réewee ma ree la boo ma nemmeekoo ma nemmeeku la boo lijjantiwul ci lu ma nekk ma ni lijjantiwuma ci li nga nekk fi nga ma yemloo fa laa yemloo li nga ma jàppee boo ma joxee 50 ma jox la 50 boo jëlee say 20 ma jël sa 20 ca la ngay def ak la ngay lijjanti la ngay affaire du ma dugg ci say affaire sa avancement nag lu ma ci gis tamay gën a apprécier la ci sa avancement parce que nag nit booy nekk ak moom muy avancer boo soxorul dëgg da nga war a kontaan gën koo apprécier vraiment mais nga nekk ak nit muy avancer nga commencé di indi ay tànk bukke warul lii ak wala laa loolu soxor la moo tax nee naa la soxor ñu ngi koy taxé ñu bari te fekk soxoruñu ñu bari ñu ngi naan dañoo soxor te fekk soxoruñu soxor dëgg mooy nga nekk ak nit muy avancer ngay wut parce que léegi nit ñi dangay nekk ak ñoom doo jotee ak ñoom dara nit ñi dangay nekk ak ñoom doo jotee ak ñoom dara mais bu ñu bëggee jot ak yow dañuy wut benn porox ndoll maanaam dañuy wut déjà des fois nga live ba mu yàgg dama lay wax nit ñi nan la ñuy lay provoquer pour xuloo ak yow man ñu bari ñu ngi xuloo ak man te jotewu ma ak ñoom dara ñoom ñooy provoquer xuloo bi te pourtant damay nekk ak ñoom ci jàmm parce que nit ki doo ko mere ci alalam nit ki doo ko mere ci visibilité am nit ku nekk yaa moom sa visibilité ku la neex nga may ko ku la neexul doo ko may mën nañoo nekk ay xarit te duma la may ci sama visibilité mais loolu jarul man nga dima ci mere loolu noonu nekkul soxor peut-être mën naa koo fàtte wala lii mais léegi nit ñi lan moo tax ñuy mere nit ñi ci sa alal wala ñu lay mere ci sa yëfi bopp wala ñuy jékki saay di la indil ay benke ñenke wala nga jékki saay wax loo xam ne sax du jëm ci ñoom ñu ne la man ngay gaaruwaale li ma gën a bañ nag sama àdduna mooy loolu bu fekkee nag ki ma joteel la kooku aw ma problème kooku lépp lu ma wax bu ne moo ko moom dama naan ko xoolal des na xaara sax am na yeneen ak yeneen mais nag ku ma jotewut ak yow dara ñu nekk ci jàmm ak salaam ma live sama live di wax samay wax nga jël ko ne ma yow lay gaaruwaale kooku dafa fekk mu bëgg a jote ak yow kooku dafa fekk mu bëgg a cottante ak yow kooku dafa fekk li muy woote sa diggante ak moom nekkul lii am ci TikTok bi man TikTok bi fii dara xewul chéri dañuy waxtaanu àdduna rek soo mënee nga toog déglu soo mënul nga génnaan ndànk nga dem dañuy sensibiliser rek di wax li nga xam ne looloo xew ci TikTok bi dama lay wax ne la gis nga TikTok bii xeex yu baree ngi fii xeex yu ci bari seen propre intérêt la xeex yu bari yaa ngi koy gis nii ki ñuy xeexal sax ñoru leen waxoon naa leen ko daaw te dinaa leen ko waxaat te fi mu toll les masques vont tomber nee naa leen benn problème la waa TikTok bi am muy rox muy jëmm ji toog ñi nga gis ñuy réeli di ñëpp benn problème lañ am muy soxor musóor man maay seen problème fu ma jàdd dañuy bëgg a jàdd fa ca des lii moo yaa chat ba si seen loos benn problème yaa was los was los Luca bist du langweilig oder okay ich bald fertig wir gehen nach Brückencenter spazieren bisschen 11 Akku ist leer musst du schauen Kabel ist da aufladen Du willst ein bisschen gehen, frische Luft. Okay. Darf ich Kabel laden? Doch, hier. Hier, ich gebe gerne. Moment. Hast du so geschlafen? Ich? Ja.
ein bisschen Luca. Du weißt schon, ich nicht schlafen so viel. Warum? Ich weiß nicht. Warum? Weil du viel Handy. ñi nee nañ ma Luca dafa mën a kokkali accent Bayern bi waa dëgg la de ñun de moom ay Bayrish lañ kii nee na accent Bayern bi waa dialecte bi de noonu la mais ñun sax ñun côté bii nii làkkuñu Bayrish oba Bayern ñoom ñooy làkk Bayrish man maa ngi ci Mittelfranken bi ñun fii Frankish la ñuy làkk Frankish yaa ngi dégg mamala de ñun dañ naan amala amala of wiedersehen ñu ne ade léegi yooyu nag da ngay dégg kenn dégg ko naan lii fii la fii village bu nekk ak sa dialecte xaabe ñu ne xama xaabe ñu ne xama kama allemand bi dialecte la ñuy làkk léegi Mama, was bedeutet das? allemand bedeutet Deutsch Deutsch? ja Allemand. allemand auf Französisch allemand Alba. allemand mi ngi noonu léegi man la ma doon wax sax Luca man ruube na ma fàtte naa sax la ma doon wax léegi comme ça xeex yi ngeen di gis fii nii ci TikTok bi ñoom benn problème lañ am muy Rox te man nag problème boobu nga am man dama lay sànk Sonne! okay Darf ich raus? ja wohin cey Luca tu es adorable merci beaucoup la ma doon wax sax man xale bi non c'est que xam nga lan mooy problème bi ta Samba nuyu naa la Mama, kannst du das da? Guck. Mach so. yëfu golo yi may def lool What? Du hast geschafft. doch ich hab schon geschafft Mama, Doch. kannst ich schaff gar nichts Luca jaxase na live bi xanaa ma ñëw fay rek xamatuma sax fan laa yamati woon maa sonn jaxase na sama live bi Luca da yow day déranger xamatuma sax lu ma doon waxati donc su kii Luca da yëfi golo la may def loo fii te boo ko faalewul mu mere la maski non c'est que xam nga lan mooy problème bi fii Rox moom mooy déranger ñu bari nag loolu nag moom moo leen di sànk parce que man nga may gisee nii man duma jël nit di ko xeexe parce que man mat naa li ma doon man kenn dàquma guerre bu salte kenn dàquma ko mais dama am dépassement esprit de dépassement xanaa gisoo ku ma songu nii ñëw ci sa wet da nga leen di gis ñoom ñëpp kenn du ci am jàmm dañ naan na ko bàyyi parce que dañuy xam ne gaynde gi ku mu ne ñàpp macha allah léegi nag ñoom boobu ngay dégg na ko bàyyi ba mu àndeek moom ba tey na ko bàyyi genre truc yooyu lépp ay genre comme xanaa xamoo ñu ci bari ñu ngi naan diw na ko fekk bañuñu diw de attention diw lañu amul attention maanaam chance bi Rox su am ci diw ich gehe mit dir gut. ja aber du weißt heute
Stunde. ok Okay. Hä? Da. ñii toog di wax naan na ko bàyyi bañuñu ko de ñi koy saaga ñu ci bëri bañuñu ko Darf ich dir was sagen? Luka nag Ich habe nur einen Frag. Luka yow day yàq déggoo maanaam dama leen di wax tey ñu bëri ñu ngi jël nit di ko saaga fekk bañuñu ko de attention moom lañu amul il faut ngeen comprendre lu bëri xam nga tey jii mën nga bëgg rox wala nga bind rox faalewu la wala nga jékki saay nga bëgg tey jii nekk ak rox ay xarit mënoo leen a nekk ay xarit léegi loolu day mujj soppeeku mbañeel nga mel ni ku ko bañ mais ñoom ñëpp boo xoolee ku ci nekk yaa ngi rêvé pour nekk rox ñoom ñëpp dañuy rox lu bañ nañ ko ba ku ci live sax te gaaruwaale woo ci rox doo am ay vues ku ci taal sa live te waxoo ci rox kenn du la seetaan ay fans refoulé lañ il faut ngeen xam loolu ku taal sa live te tafoo photo rox da ngay bëgg a taf photo rox pour bëgg a am attention nit ñi pour ñu ñëw ne yow ci rox ngay wax pour ñu mën a ñëw seetaan la Aber guck mal. kuut mais tey seetaanal Ich guck. ku ñëw toog taal sa live rek di wax ci sa waxi bopp ñaata nit a lay seetaan leen rek ñoom ñëpp rek ku ci toog rek taal sa live di wax sa waxu bopp nii 200 personnes mënoo koo am saaga bi ñuy saaga rox nii nekkul question saaga mbañeel de dañuy saaga pour bëgg nit ñi ñëw seetaan si leen ay vues te buñ tafee rox ba nit ñi ñëw dañuy dugal seen pip mais heure bu ñu noppee wax ci rox da ngay gis live bi danaan pëtëx nit ñi dañuy wàcc kon nag loolu man bu ma ko amee damay sant yàlla waa déjà nit ñi dañ ma def produit boo xam ne dañuy bëgg a attirer même da ngay gis sax ku ne ci ne man sax bàyyi na ma mais bu ma bàyyi 2 jours day dem Finlande day bëgg a delloowaat loxoom fa mu nekkoon te gis nga loolu dalay waye di loo parce que tey xam nga rox jaayul tey ci TikTok bi léegi yow tey ngay jaay wala ngay def dara TikTok sa la ñàngi fii boo duggee ci détail doo xam effet bi ci commencement bi parce que nit ñi dañ lay jay ngay jayeeku mais dina am moment boo xam ne di nga daw génn te kenn du la ko wax te fekk boobu c'est trop tard te ñoom ñi ànd ci seen biir duñu ànd bu sincère boo génnee tuuti abal leen TikTok bi da ngay gis bu ñu gisul ku ñu rayanteel ñoom ñooy kattante ay ndey ci seen biir ñoom ñooy rayante ci seen biir loolu géemu TikTok la mais tant que ñu ngi gis existence rox dañuy bëgg chaque jour lu xew ñu ne rox la lu kii ñu ne rox la xanaa gisoo yu bari nii yu xew dañ naan moom la bu njëkk dama daan génn di wax naan mais gisoo léegi lu ñu wax ne rox la rek ma ne pat maa tey parce que miis naa ko même boo fekkewul il faut ñu dugal ci sa tur parce que c'est normal bu ñu noppee wax ci yow kenn du leen seetaan kon loolu man mënatuma koo bañ mënatumaa bañ ko ma laayifal mënatumaa bañ ko wax ci man mais nag tontu bi moom mayatu bàyyi naa ko. Pulli soll ich ziehen? rox maa ngi ziare ajaratu rox dégguma la de Roqaya Ada allo Ada moo Roqaya Fall moo bébé Ada ñi ngi ziare waaye naka dëkk bi dëkk baa ngi nii man de xaw ma looy seexlu nii ba ngeen jàmm bu baax yaa ngi Espagne nii wala sa bi daw ma ndax may Juuf defagul la mu waxoon SMS service moom day wax rek waxut kat affaire yi kat daa jàmp nag ni nga ko laajala kat billet kat danga koy teel a programme SMS service daal kenn xamul ay mbiram pare naa ci SMS service sama waajooju lu mu wax def ko mais nag ni nga ko laajala yow da nga bëgg lu daaba lu tax defu ko bàyyi ma bu fi tagg SMS service doy na sëkk lu tax nga bëgg
bien waaw sama pain croustillant wa ngi noonu waa aada lu dëkk bi wax nag xanaa kañot bi ñu doon 1 million. man na jaxasoo lii non Mbathio Ndiaye mën na ko sàcc ndax Mbathio daa bëgg xaalis même bu ñu àndee fii Europe artistes yi da leen di xulli rek Mbathio moom ay millions yooyu bëgg na ko ay billets. mais man moom dama naan c'est bien fait ndax lu ñu war a dugal ci ay hôpital moom di ko jox ci ay dispensaire di ko jox ñuy sàcc moom comme que géemu sàcc la nan sàccante rek loolu moom c'est bien fait pour Mbathio dara newu ci géemu sàcc la nan sàccante waaw ki ñu fayal bor yi sàcc la ñi ko sàcc ay sàcc lan géemu sàcc la on sàccante loolu d'accord naa ci. yaa rien de méchant dara nekku ci lu ñaaw dara de méchant nekku ci. aada démb de Ismaïla Mbaye mu ngi doon gaaruwaale man ak yow. Ismaïla Ndiaye xam nga ne bu ma tuddee ma tegal ndeyam. Ismaïla Mbaye jàmm laa seq moom bu ma dépassé ma tegal ndeyam man Adama. gaaruwaale nañu démb de. Ismaïla Mbaye xam naa ko bu baax. bu ma ko woowoon nii léegi mu ne musuma tudd wala musa wax ci ñun. woo ko nag gaaruwaale nañu démb de. lum ñu waxal. Mama, wenn die Brücken lum ñu waxal ma woo Ismaïla Mbaye. dama lay tooñ rek aada yow laa yëngal waaye daal démb moom suñu sortie bi noonu suñu initiative bi noonu allo aada yaa ngi may dégg. maa lay dégg. ma ni démb nag moom yëngal nañu réew mi. ma ne Ismaïla Mbaye laay woo nii. yaa ngi koy woo. waaw. est-ce que heure bi yeewu na. gaaruwaale nañu de bal lañu wax. pare léegi moom dafa am fit. lum ñu waxal rek kay laa ko xam. nee na ñun defuñu kañot waroon du see wax dañ cee waroon nee na ñun defuñu kañot ku waroon a joxe du joxe nee na ñun buñ waxee ci kañot bi nee na ku waroon a joxe du joxe nee na ñun defuñu kañot dañoo war a noppi. waa nee na ñun defuñu kañot. Ismaïla Mbaye maa ngi lay nuyu di la ziar. maa ngi lay boo jotu mën a di dégg naa démb danga ma doon gaal waale. mën a dos léegi damaa bëgg nag après nga woo ma nga leeralal ma loolu dégg nga audio bi boo ko liiree rek leeralal ma lu leer dégg nga balaa dëkk beet jëm ko jërëjëf. waaw. dina ko liir. suba incha allah. parce que day tax ñeneen ñi duñu joxe. waaw moom kat géwél la woon te doon ñëw kii waaye léegi géwél boo xam ne la lu nekk mu ngi ciy dugg te loolu sax nag dafa nekkul sax nag yëfi géwél da ngay maasale ñëpp. mais ñoom kañot bi fu mu toll daa mel ne affaire yi dafa arrêté de xaalis amul 20 millions yi xanaa ci la ñëm. Amina Poté nee na du duggati ci yooyu déggoo li ma la ban ci waxee ba tey ñu bëri retiré mu nan nee na kuy kañot di dee sax ci TikTok bi duñ ci dugg. kooku mënul loolu borom ñaari saali xaati kooku dafa baax. Séeri Malick naa. waaw mais nee na dootu ko defati. social lay dox. démb daa noonu tegal nday ñi doon bokkoon ci kañot bi. mais comme que su ma leen laay falee dama koy tëb ndax sama jigéen la moo tax ma bàyyi bu sedd. non noonu aada kii sax jaru ko sax mu ngi noonu. kan Kaliphone Sall lu mu wax ci ñun Kaliphone Sall daa waaye di moom wérul. non Adamo. buyuma génnal foofu noonu dara xewu fa. xam nga waa foofu noonu dara xewu fa. yow man maag yow ñooy wax nit ñi dañoo saytaane des fois dañuy bëgg a indi coow. waa kay yow toogal rek maag yow a fi nekk. man lépp lu fi kii rek après man xam nga ne man sax laa wax man nekkuma ragal man bu ma déggee man ci lu ma war a tontu man dama ciy tontu. Kali kay démb dafa gis lu ko jaaxal Kali de démb moo leen jàpp aada naan leen 200 000 moom moo doon loqatiwaat ket bi naan leen 200 000 Mario Mbaye 1 million Amina Poté. di leen fàttali benn par benn ñuy naax lu waaye xam nga lan moo ma dajji Mame Basim dafa jékki saay ne Kali mu ne ko naam mu ne ko suba est-ce que waru mën a jël xaas bi yóbbu ko banque ba lundi ma indiwaat ko. Mame Basim nee na tey ci samedi bi day jël xaalis bi yóbbu ko banque ba lundi mu retiré waat ko. moo gën de mun ko lekkee ci moom dina fay de mu mel ne kane
daa tiit nee na xaalis bi nee na dégg naa sa benn vidéo nga naan Mame Bassi nee na doomam ji pëli la violé ay pël. waaw ne dëgg la de yóbbante na ma ci yow de nee na nee na kooku tontonwam la nee na kooku nekkul ne affaire u xaalis nee na ay pël la violé man kay démb damaa def ci moom vidéo rek ñu bari bind ma li ma wax mbokkam yi. nekkul magam man mi démb bi ma woowee loolu de Adama moo dajji na ma Mame Bassi nee na ay pël la nee na nijaayam boobu dafa dem violé ay pël ñu jàpp ko coppati coppati de xaar suma paree dinaa ko woo coppati de lu musaana am damay woo nii wax dëgg yàlla waaye gëw ma ne nag coppatee ku jël coppati mi ngeen jiiñ 1 million bi coppati est-ce que namm na nag 1 million xam naa ne daal coow li moom bari woon na ba pare ket bi loxo yi ci kii ya bari réelli ji ket dangay teey dal def ndànk ñi dañoo xaw a ëppal torop nag wax dëgg yàlla man xanaa xamoo yooyu bu doon man la man damay dof man ay yuuxu nii ni may def ket bi kat ku nekk doon joxe sa numéro ñoom kay dañoo waroon a joxe numéro paawu tukulóor bi rek yemale ko fa wala ñu joxe benn numéro waaye dégg naa ne ku nekk dangaa joxe sa numéro ak réew mi ni mu naqaree comme nit ñi kay looloo mën a génne seen xaalis xuloo beeg werante beeg defante beeg teesante bi was suchst du denn diise neen samay non c'est que xam nga luy problème bi ñàkk bañ a joxe kenn du ci gaaral nit te dafa am géwél yoo xam ne lu ñu dugg mu ëpp ñàkk bañ a joxe kenn du ci gaaral nit kenn du ci xeebal nit mais yëf yiñ ci boole defanteeg gaaruwaaleeg di ak ay affaire yooyu noonu day tax sax nit ñi sax nag dañuy mer ket bi kay dañ ko waroon a jël yemale ko ci kenn buñ joxee numéro kenn kooku jël xaalis bi encaissé ko mais fukki numéro ak juróom-ñaar dëkk bi daa metti de. Tschüss, Mama. Tschüss. Licht aus. Ja. kii nee na waa fii kay képp ko joxewul le xamal ne dangaa amul wala ndog-ndog jàpp la jamono ji tamit daa metti de man de am na ku ma woo naan ma rog su sànni sa benn 200 000 moo gën a rafet ma ne ko fu ma koy jëlee wax dëgg yàlla yonent bi jënd naa ordonnance bu 80 000 am naa ku ma ko jëndal ko amoon ay besoin ak ki nekkoon ci maire na fi kii beñe di jox xale yi ma sànni fa sama 50 000 du noonu maire boo xamante ne la day kii di dimbali xale yeeg néew gi doole ñoom mënu mbég kii sànni naa fa sama fukki junni du noonu ma am fa yàlla ak yonent bi bërkaati ordonnance bi ñu ma fëggee 80 000 loolu gënul. looloo gën de boo paree buddi say looloo gën de boo paree buddi say cokk afurwaa kenn du la yab. kan mooy buddu ay cokk gis xam nga ne danga yabaate temps yi ay waxu de aadamoo. dama bëgg kii de man aw ma cokk yu buddi parce que fi mu toll af naa. waaw nga dëgg de. kon da ngaa siiso. jëmal naa mag lépp a weex tàll aada. ba jaaw. yàgg na. nga tentul ko noir jeex na. dama koy boole aada. cagala boo xam ne aada maa ngi 56. sama anniversaire ngi nii le 16 mai ma am 57. yow ma nga noonu yow Rox. Rox. aada da ngaa foog ne xale laa di kii bi laay am 57. mais yow loolu bëri na de Rox. Rox yow ma yaakaar ne ay 32 ans nga am ak yooyu 38 ans 35 ans yooyu. aada yax bee ndaw rek maa ngi dugg 57 ans ci kii bi incha allah le 16 mai bi dama bàyyee kuur rek. yow kay Rox kon yow ak Céline Diona maase.
kon de léegi nga am lay kii lay seen maar la xawma feebaru ñu màggat ñi kon de waroo voyage lu bëri léegi nga naax de 57 ah loo ci 57 teg da lay ci sant dugg bi de aada mu ngi noonu léegi de nga am lay aada saamaar de man kay am naa ko ba pare gisoo xanaa aada man sama bëti neexul laataa ma lay xàmme ni damaa wàcce veeri ba ci suuf kii nii xanaa gisoo ni ma doon yoote noonu parce que xam nga dama doon dox ndànk xam nga xal magi tamit da ngay dox ndànk aada man du ma xale de dama yax bee kii rek maa ngi ci 57 incha allah le kii bii le 16 mai bii ma feete sama 57 ans ngi noonu de aada xëy na man su ma teeloon na am doom mën naa laa jur de aada dee na ma yàgg Serigne Jona Maase non lii neex na lii yàlla bu mu jeex le 16 mai nag tubaarikàlla yéen le 16 mai foofa toj tubaarikàlla ci kàttanu yàlla ak mbaaxam kër ga toj nga man aada aada yow nag yaa ngi ci ñaata 94 la loolu moom atu gisement la déedéet man ci boppam ka dama barki yàlla donc maa gis nii may belli dégg rakke rek aada yow xale nga aada boobu noonu 94 boobu fekk na maa ngi baali fee nan nañ koy waxatee club des àjjana club fan club des àjjana laa daan dem di baali 94 maa ngi koy fàttaliku maa ngi daan dem di baali club àjjana laa daan dem boobu aada xale nga 94 yàggul merci beaucoup Mariam man xanaa xam ba may ñëw fi Italie ñoom ma yar dëgg la yow Europe nga yaroo aada kenn déggatu la aada kenn déggatu la mais ba may nekk xale Ibrahima di profité damay jox ay musuwaaru act ki silib ma ne ko téyel sa lii ba ma naan de laa ko bàyyi dinaa dugg ci géej ki sama personnalité di jaay ay façonalité ki boo nekkee booy dañuy day sa xel mi doo comprendre dëgg la waaye réew mi noonu la demee lijjanti kat nga réew mi booy doog a ñëw doo nand quoi dëgg la de aada man de damaa yéex a kii sax man xanaa xamoo tuuti sax presque bi may ëmb nii sax fekk na maa ngi jege ménopause moo tax ménopause naa man na 7 ans ci ginnaaw kon yow fi mu toll nii ku la takk kon nii bu la laalee doom fan laay jëlee ci doom aada ménopause na xanaa kon wax nga dëgg de ménopause ñuy laal noonu rek no yow moom laal kese dafa neex doom laal kese daa neex am na 7 ans yow añoo bu ndaw nga añoo laa de même ku la téye mën a burwet ak yooyu yëpp mën na ko def gis nga aada moo yow rek de xaw ma koy burwet ngay mel ni xëf no nga gindi ci man caga nga international fecc mi neex na rek nga rax ci laala yow kan ngay burwet ngay mel ni xëf aada ge yow de bu ma la di brutaliser woon ba xoj la ngay mel ni dëkk dëkk aada ko nga génn ci man aada xajuma ci yow de yaay lay la laa xajuma ci yow de caga international la de aada mu ak bëgg jigéen barki Seydina Muhammad aada moo dañoo dem ba Belgique mu jékki saay am ku may laaj bonkal mu rëy xoolal di ko woo naan ko allo man ko man la aada moo mu ko aada moo am nga fit de respecté ma de ay affaire yooyu noonu arrêté na yow xalaat doo sama amore sama amore laa de waaye tamit sekkuñu yooyu arrêté la bu laay yow yaa ne danga may ñamal ak yooyu yëpp yaa ko wax fii man nag boo ma dee ñamal man maay choisir position bi ma bëgg waaw kay yow ban position laa lay kiyel yow mi di yow aada yow sama benn ngadd yow dafa xaj ci yow te nga rek la fecc mi neex na nga ne ni laa naa ko riija laal man boo ko mag xale ndaw ñu waa léegi kon xanaa kon loolu mooy ñamalatoo ma ñamalatuma la téye naa sama yëf génn nga ci kon
lan génn naa ko naa bëggoon a jox tuuti rek noonu waaye aada moom caga la boo xam ne xoolal bu lay nuyu sax dalay làmbatuwaale caga la aka caga la ilaha illallah waaye nag sa kañot bii dina toj réew mi de kañot bii man di toogaay Jésus rek laa toogee ca kaw maan fi mu toll nii su mekk yëpp dañ la koy sip récupération de l'heure maam Bassine kay lu mu dugg gaay ndeysaan day bëgg di sottil ay mbir mais lu mu dugg rek du baax fii la fi jéem a jubóole ñoom maam Ndiaye sama ak mama vulgaire kaala wu mel ne kaña gu jóge Éthiopie dem toog waxtaan li muy waxtaan lépp waaye gis na li gaay yi mel ndeysaan maam Bassine dafa amul sax nag mi ngi duggaat ci kañot bi ñu sàcc fa 1 million mu tiit naan day yóbbu xaalis ba banque maam Bassine yàlla ko nag moom kat daa mel ne ku béeru cin ci nit ñi moom dafa war a toog rek sëy consonante mais moom est-ce que am na jëkkër maam Bassine moom mais aada am na jëkkër am na jëkkër mu ngi sëy normal wuyu ma aada kaay ma wax la wuyu ma geste bu noble la def nag nañ ko waxante dëgg parce que moom lii nii mu def ni moom ci ndayaa nii ndayaa ay mbokkam defuñu ko maam Bassine bokkut ak ndayaa dara maam Bassine ñeeño la ndayaa di séeréer lii nii mu ci def nii mënoon na cee bañ a ko waa li tax defalu ko mbokkam yi nekk prison ay mbokkam moom dama ne moom li mu defal ndayaa nii geste bu rafet la parce mais man lu tax defalu ko ay mbokkam bu may defal ab sàcc loolu laa la laaj la moo tax defal ko waa te moom nee na nijaayam biñ tëj ay pël la violé waa ku dama ne même bu fay dama ne la ma ne la mbokk la même bu fay la woon xaj sax ñu tëj ko ci kaso bi maam Bassine war naa xool deret xool nan la ko mën a jàppalee même boo violé ak loo mën a def nattu la comme nattu bi dal ndayaa nattoo ko dal mu violé dem ci kaso ba ndayaa nattoo ko dal mu sàcc xaalisu jàmmoor amul différence te kee deretam la man sama frère bu violé woon du ma ko seetaan parce que daa def lu mu war a def mais nag jarul ma koy seetaan ndax ñoo bokk deret dama ne la naa fekk ak hypocrite nañ ko bàyyi loolu moom mooy lii rekk dëgg waaw kay lépp benn la lépp c'est la même chose li ma leen wax dama ko xam nit kenn du ko sànni viol kenn du si jàppale nit sàcc kenn du si jàppale ndeyu nit non loolu man moom kañot bi man viol kenn du si jàppale nit sàcc kenn du ci jàppale ndeyu nit mu koy continuer di dóor xaalis jàmmoor yi amul différence moom rien amul benn différence mais nag viol nag acte criminel la nag. du benn sàcc acte criminel bu bon la nga fekk nit ki di liggéey di daan dooleem dimbali yaayam. yaayam yaakaar ko mu nekk bitim réew di liggéey yor famem yaa ngi dégg xaalis bu mu amoon yëpp mu nattee ko bëgg ci kër bëgg ci terrain fu mu dugal yaayam bëgg paasu màkk bu muy jox yaayam bëgg avenir bu baax yaakaar la ci doy loolu jox la xaalisam nga ne ko téppet lekk googu tas yaakaar. ay mbokkam torox yaayam torox baayam torox dimbali leen ma c'est la même chose. dimbali leen ma fële ba tey da ngaa waxoon da ngay taal aada démb ba tey da ngaa waxoon da ngay taal ngeen naan ma ay kirim laak. aada wuyu ma. aada baal commentaire aada démb da ngaa waxoon da ngay siif yow la moo tax siifoo démb ba tey aada ci loo nekk. non démb siifoon naa mais dama ne dama doon siifaat pour saaga ndey ñi ci bokkoon ñaf seen ndey. waaw léegi ci laa jotee appelu Amina Poté rek. dana garaawul naa bàyyi mu sedd. waaw Poté moom tam dafa xaw a tawat nag ñaanal leen ko yal na ko yàlla yëkkati ayib ñu kii yam nag moo tax ngeen gëj koo gis. daa xaw a tawat sama yaay jooju tubaarikàlla yaay borom ñaari saali xaati séeri Malick Naar. déggal ki naan Adama Boss bi ko romb moo ko kii yow boo dee wax Boss xanaa béy ci Adama Boss day néegri da ngay taxaw. Ada bu taalee 30 minutes taxaw arrêté. xanaa yow da ngay taxaw man rek maa nekk lom boo xam ne maa nekk Sénégal téye ko nii maîtriser ko 2019 ba tey. Adama du n'importe qui ay waxu Boss bu leen ma ci boole dama cee doyal. man foo ma fekkee Belgique photo yeeg vidéo yi laaj Rox du tàqali ko day mel ni ñu tur bu taxaw. Rox gi nii non man moom dootuma àndateeg yow parce que yow moom da ngay suul ndaanaan aada dootuma àndateeg yow da ngay suul ndaanaan. Rox yow kan day yow. waa kii du aada yee aada moo ngi noonu ba pare xoolal nit ñi noonu lañ mënee duur dañuy saaga nii mais kuñ ci gis dañ lay pot. dëgg la. aada moom vedette la moom wax dëgg yàlla ba Belgique ba kay aada moo ji caga ju sew ji wuy aada moo ngi nii aada ba pare xale jigéen ñi léegi aada nag dañ laa ñeme. waaw nag moom wëneetuma lëf waxatuma ci ñoom. xale jigéen léegi dañ laa ñeme. man léegi la ñuy wër de ku ma ci woo ne la maa ngi ci hôtel sangam nga départ.
loolu de jaaxal na ma ak xale yi ni ñuy rafetee noonu. gis nga njool ma àndaloon fële njool ma barki Serigne Babacar Si la fa xew guddi googu mënu ma laa lépp xam nga live la nekk te man damaa may ma garaaw ci guddi googu noonu. mukk njool moom noonu nga àndaloon te noir ba. nit ñi dañuy tara di wér moo nekk jour ba nga may indi ticket ya. voilà. waaw kooku man rek lay wër waaye nag aada dégg naa yow tam ne da ngay xelli de dégg naa da ngay dugg ci boutique yi shopping dugg ay Gucci jënd saak daal jënd greffage bu seer. non man loolu dafa yàgg ci man ndax man jigéen damay bëgg di ko teral quoi jigéen dama yóbbu koy teral restaurant de classe. waaw jigéen mënoo koo jàpp invité ko profité ci moom xam nga invité ko yow yooyu nekk ak moom ak affaire yooyu déedéet jigéen da nga koy teral jigéen ba nga ko gisee dafay tedd man jigéen gu ma gis rox da nga may woowaat téléphone ne ma aada kañ ngeen di gisante waat ñëpp nag ñëpp. dëgg la léegi nag waa est-ce que tam xale yi nekkul weccet bee tax ci wee bi ndax xale ba keroog daa yor ay mbuus te dafa mel da ngeen a shopping ngeen woon noonu ba ñëw. non xale bi waaw dafa am fu ma jaaroon mu ànd ak man xam nga tey jii man bu ma dee dugg ci bitik nga duggaale du ma la seetaan dama naan la lan nga bëgg man noonu laa mel. waaw ma ne la jëlal loola neex nga jël man boo ànd ak man bul xool prix jëlal rek boo paree ma fay mais dinaa la wax nag lan nga mën a jël nag dama naan la ci benn o laa yem wala ñaari o ñaari buddi wala ñaari daal wala dama la bàyyi rek nga toj ni gos bi de. kon daal xale yi daal tubaarikàlla waa est-ce que xale yi xamuñu ne nag dangay xelli say robinet daa foire nga xale itam boo mënee xelli nii di joxe restaurant suite. dégg nga rajo nee na moytul feebar yi yow man bu ma jógee du tey man feebar yi maa leen gën a xam ni ñu koy utiliser ak nan la kala ak nakal. damaa pare sama bopp damaa propre man damaa propre bëgg sama bopp. waaw dëgg la propre que yaa ko def moom ak mën a xeeñ lu ne. man jigéen bu ma la simee nii sa silib bi am odeur sax dama lay kattal dama naan la kattal ndeyam dem man bala ma laa katt damay jël samay loxo dugal ci data bi. génne waaw nga dëgg dugal ci awra wi ruux bu ma ruuxee ba ca biir génnee fóon bu ma joxee xetu kii. non Kër Momar Sarr duma kat Sinwaa duma kat man daal américain bi rek bu set bi wecc. rafetalal wax ji yow it nag Adama yow tamit. baax na waaw ok am problème. rafetalal wax ji jigéen ñi koy sutura. jaar yoon rek. waaw jigéen dama ne la jigéen ñi ni ñuy amee odeur góor ñi tam noonu la des fois am na ñoo xam ne seen xuur yi day teg mën nga cee génne sumbara xasaw xun forox caleçon yi forox. dëgg la de am na ñu tilim ñoo xam ne seen caleçon yi day jàpp odeuru mbeex lay yor mbeex. man nag xam nga lan laa wuteeg ñooñu man benn yoon lay sol caleçon dama koy sànni amul fóot man duma fóot. loolu moom tayal la moom non boo jëndee caleçon bu baax mën ngay fóot. man nag duma fóot barki xoolal barki Serigne Baba xoolal wóor na Serigne Babacar Si ay at maa ngi dëkk fi Italie fii ay at du yére du caleçon bu may fóot di ko solaat. loolu taayal la parce que da ngay ñuux aada mais normalement fóot moom caleçon nii boo ko jëndee mën ngay fóot ba mu set dajale fóot ranger. non du ma fóot du ma def dara damay sànni rek jëndaat bu bees waaw du ma fóot barki xoolal loolu mooy sama deuxième tour fii woowal ku la neex Italie ñi ma xam loolu baaxul xam nañ ne aada musa dem fu ñuy fóote musa yóbbu ay yérem waaw moom day sànni day jël rek teg boo demoon sama kër bu ma sama jabar bu ubbee armoire bi nga bàyyi àdduna du ma fóot yére. mais loolu baaxul. loolu baaxul parce que tey mënoo jënd yére bu seer nga sol ko nii nga sànni ko loolu bokkul ci kii loolu. kay ci désordonné la caleçon bi nga dal di yére barki Serigne Babacar Si boo ma gis ma sol muy dal di yére boo ma gisaatee ca suba ga wala ca ginnaaw suba ga beneen lay sol lu yére boobu boo ma ko laajee ma ne la ma nga kër ga. man noonu laa yàgg dégg fi Italie. man de damay fóot déranger aadam. man moom du ma fóot du ma ranger loolu kay ñëpp ko xam ci man. loolu nag désordonné la aada loolu moom dindi ko même boo ko kii nga fay sax. nga fay sax de noonu laay def. nga fay sax nga fay am na naar yoo xam ne boo ñëwee nii dañ lay yàq baaxul di loolu kay moom gaspillage la moom. barki Serigne xam nga yow sëñ Babacar du ma ko jaaxaane. dëgg la wóor na Serigne Babacar Si ma yaakaar laajal Ibrahima laajal ñi ma mës a dëkkal ñëpp laajal Anta ña dëkk Pisa ba
sama xarit yi mën naa fee dugal ay nit ñu bari ñu dul jeex boo leen laajee deuxième nom Adama mooy lu mu sol du ko solaat du fa amul faute faute kay amul. parce que kay am na sa benn vidéo yaa ngi juug yére mu mel ni montagne nga juug daal. waaw kay Allemagne. naan lii lépp dama maa koy ko doon yóbbu. waaw parce que mënuma man du ma faute. du ma faute juug waaw ba mu bëri waaw kay noonu la demee nag très bien du ma faute dafa bëri ci kër gi léegi day bëri. waaw loolu nag baaxul loolu nag dafa indi nag dépression wutal ku lay fóotal di la ranger même boo ko soxlawul nga def ko ci ay carton nga yóbbu ko Sénégal sa mag ji Ibrahima day def social boo ko kiyee nii xëy na boo ko yónnee Sénégal dina am ñoo xam ne dinañ ci am soxla wala yow am ta ñëw fóotal la lépp daal di koy def ci ay carton yàq baaxul. man de am na jiin yoo xam ne boo ma ko laajoon nii 5 ans ci ginnaaw dama la koy won man yére rek laa man nag moom yoruma ko nag fi mu toll nii tey damaa génnoon demoon naa boîte maa ngi soloon ay dàll yu orange yu rafet yi dafa seer soloon naa benn jiin ak benn Lacoste ci kaw nii mais instant bii nii tey nii après yére yii nii tey pare naa ci te yii nii tey laa ko jënd nii pare naa ci tey nga ko jënd te tey laa ko jënd pare naa ci tey maa ngi génnaat feneen. waa c'est que xam nga loolu lan la nag aada loolu moom ci désordonné la bokk parce que xam nga lu tax. waaye noonu toog di fóot nag tamit dafa ko trop. di fóot nii te man xam nga boo fóotee day froissé nga froissé ngay passé loolu kan moo am jot bi loolu kan da ko mën. non am na machine yuy wawal machine yoo xam am ne na machine yuy wawal day wawal bi du problème passé bi problème bi te man mënuma passé. bon passé yi nga xam ne léegi da ngay jënd yooyu nga xam ne nii rek. loolu nag balaa caag ma jël benn 200 euros wala 150 euros jëndiwaat yére solaat ko comme chaque jour bi. loolu moom kii loolu moom nekkul kii fi mu toll kon tey yow boo heure boo amee programme da ngay dem nga jënd yére. damay jënd yére noonu laay def heure bu programme amee saa yoo ma gisee programme rek jàppal ne maa ngi daj. gisoo ko rek bu ma gisee ca programme ba ma jëlaat benn tiset bu weex jëndee ko ci Zara bi. gis naa la ndax bañ a sol bu orange bi waaw kay noonu la demee rek chaque jour noonu lay def. mais loolu nag désordonné la aada loolu baaxul parce que xam nga lu tax doo ranger yow tey boo waree dem. bu dee événement ñaari yére lay doon bu dee événement damay jënd ñaari yére bi may jënd moom laay voyager su ma voyager ba yegg si dinaa ci dem nuy ji ci artiste bi nuy ci ji nit ñi ngoon gi nag ma dem simmi ko ba mu set solaat yu bees yi ma jëndaat maanaam bu may jënd ñaar laay jënd ñaari complet benn bay njënd bi nii rek beneen bi ma comme ku am xew daal man noonu laay doxee. bi nga war a xëyee ak bi nga war a gontoo. waaw kay ñaari événement lay doon quoi. mais loolu nag nekkul dund ba stable aada da ngaa war di ranger di fóot ba mu set. li ma yor ci ay dàll rox li ma yor ci ay dàll barke Serigne Babacar si mën na xoolal mën na 40 kees dàll laa wax dàll. bu ci nekk benn yoon laa la sol wala ñaari yoon barke Serigne Babacar si dàll rek waxuma la yére de. dàll kese. waa léegi nag sa nettoyage sa kër nag raxas ak bale limpiyaar beeg yooyu. loolu man duma ko def mais sama jabar ji moom beneen saa yi mu def ko même bu dul sama jabar am na sama beneen gaayen bu fa nekk wës sama meilleur ami kooku beneen saa yi tamit mu defar kër gi defar ko ba mu naayis man nag su ma amee temps moom ba ñëw ba dugg beneen saa yi ma ñëw fekk kër gi jaxasoo rek ma kaas xam nga rek def yëfu kilifa ma ko see questo yëngal. waaye bu ma yuuxoo benn yoon ma noppi de waaye naka ragal jabar ji rek la teg muy kooku rek la teg muy nga ne bu la yuuxoo benn yoon nga noppi. moom kat da ciy boole dóor moo tax man du ma fa yàgg damay ñàngal nii rek ma ñàngale tuuti mu gën ma rakkaaju mat ma ne ko dem naa man bi dem dama jabar ji dama neex ak neex soxna si gan moom da ciy boole ay dóor dama yéeme de soxna si rek sa digg mu àndal de barki Serigne Babacar yow xanaa xamoo Adamo yow xanaa xamoo yow looloo baax ci yow loolu rek a baax ci yow fii lan waroon a dem France ma sàcc wax la lii bala moo ñëw waaw
daa ren si noonu wanoon na dem ñu dem ba ci gaar bi nii comme sama benn xarit ñëw rek yaa ngi gis jigéen ñi def waaye Adamo boo yi fi juddoo gëj naa gis comestaay biisu nii taj nii rek xam nga biisu ñaari biisu nii rek taxaw moom mu demoon ci McDonald bi ñëw waaye ba mu ñëwee da koo xulli bu ko defee ndaw si daan ne waaye yow sa jabar ji mën naa xoole di ci italien mu dégg ko xam nga nu mu ko def dafa ñëw fekk ko ci ginnaaw rek buddi pirig ba aka am fit wala buddi pirig ba laa wax foofu noonu man ma dem te moom bu mënee du wax dara waaye buñ ko mënee dala ciy boole danaan yow la moo tax man fi mu toll nii bu dee songu kenn damay dem sama yoon dama naan ko maa ngi fekk ma fa man léegi dootuma fa taxawate bàyyi li ngay wax kon doy songoo xale africain bàyyi li ngay wax bala mu ko dégg ma bañ a fanaan si man de mës na maa saaga naan ma kat sa nday kasso ma ne ko ngay mel ni ay rab noonu boo ma nee kasso mu yuuxu laay jabar ji dafa réew Adamo waaye africain yi kum ci song des fois dina te nga bàyyi sama jabar ji dina fi song xale mu ñuus ko ba nelaw ci kawam bàyyi ko bala ñoo kii nii di dina ko fi dugal song xale bi ñuus ko ba nelaw ci kawam ma bàyyi kooku dafa réew kat muy wër di ndax yow song fi mu toll nii nekkoo yow yaa ngi nekkoo fii yaa nga Allemagne man mi nga xam ne maay nekk fii di fanaan si di gisee kon yow xoolal waxal leneen yow yaa koy békki nan ñëw ci napp marché Njaay bi na kon nan ñëw ci baaco nan ñëw ci baaco ñun nga yeb ba pare léegi mbaaco jabar Njaay bi daal mi di mbaaco Njaay mi natt bi mu sàcc ñëwal ci yooyu kañoon non ñëw ma ci loolu mbaaco sama xarit la sama yoon nekku ci lan 1 million nga naan mbaaco sama xarit la est-ce que moo ko jël loolu de tamit war nañ koo waxaat de est-ce que tamit gars yi réeraluñ ko seen biir jiñ ko mbaaco kon daal da nga am ñoo Adamo ak a neex maam Basit ni mu gàttee noonu ay mbiram jar naa seetaat de elle est trop belle loolu moom mooy deuxième problème coppati dara neex man xam nga kañoot bi defuma ko wax dëgg yàlla loo ci wax dañ naan da ngaa soxor yaa ngi yàq yëfu jàmbur taxaw seetaan daal laa ci am maa ngi loos toog jàpp sama ñàmbur du noonu comme kañotuma comme ni ko Ismaïla Mbaye waxe nee na ñun dañuy tere nit ñi joxe wala lii moo tax rek ma toog jàpp sama ñàmbur mais en tout cas daal bari na coow bari na bruit bari na teesante bari na vraiment xaalis kenn du ko lijjanti ci coow lu bari xaalis dala koy lijjanti ak teey dal parce que xaalis dafa gaaw a jaxasoo affaire bu doy waar la dafa saytaane mais bu kee siifee fii kee siif fii kee siif daa war a leer dem leen ci tonton Kali mu leeralal leen fii nii du ngeen ko fi leerale parce que nag wax dëgg yàlla su ma ci siifee naan maa ngi leeral kon nag bu tubaarikàlla ma doon naa féq nag ak mën a tooñ ñoom bañ ciy sonn man fekkew ma ba ñuy lijjanti maa ngi toog jàpp sama ñàmbu di wax ci yeneen kon bu lii amee nii nga bëgg koo jël bëgg cee toog di wax kon day mel ni amoo loo wax te man li ma war a développer ci sama life bi bari na sama yoon nekku ci du noonu ñoom sax mën nañ nga cee toroxal ne suñu kañet sa yoon nekku ci parce que waxoo ci defoo ci kon doo bàyyi ba dernière heure yow yaa ñu lijjanti suñu 1 million bu dem kon nga noppi damay toj sa cottu nday da yow mii naan kon nga noppi kaay ñëwal kaay di nga namm live bi ñëweel nii kaay nii man taaluma live bu ñuy commenter ay commentaire nonsense fii rek la rek toog wala ca xaj moo fi am man maa moom sama bopp maay xool lu ma neex ma wax ci fi mu toll nii sama yitte mooy foiru Yaya Savon bi waaye nañ ko waxtaane nag ajaratu Yaya Savon saaga mi rafet na ak daal yi bagaasa mi rafet na de ku bu zaaraale leen indil de kenn mësta gis lu mel nii yooya saag yu rafet yooya saag cekkatiku def ay yëfam ku ba jekk dàll ya jekk yooyu ku bu zaara yée ñooy wax Yaya Savon bagaasa mi rafet na yée foire niveau réew mi dina daanu lu jekkee ni lii mësta am wax fa dëgg yàlla ak yonent bi lii ma gis démb yàq na sama àdduna kubu saagi rafet na dàll yi Zara moom la génne tendance Zara la kon tubaarikàlla yooyu kubu dàll ku ci laal Zara nga laal été bi du yomb
rapporté nañ foire bi ba lundi ci kàttanu yàlla ak mbaaxam non rafet na trop amul nu mu rafeteewul waaw lu rafet xam naa ne saag yi moom xale bu yéex di nga ñàkk ba pare réew mi yaayaa dalee na comprendre yaayaa dafa xam ne réew mi amul xaalis loo am solu 3000 nga solu 2000 nga solu 1000 francs nga solu 5000 nga solu moom xam ngeen ne ay yëfa mettiwut yow mi nga xam ne dangaa yor doom yu bari te li nga yor bariwut yow mi nga xam ne danga yor njaboot te li nga yor bariwul boo demee li nga bëgg lépp di nga ko fa am parce que moom dafa comprendre réew mi xam situation réew mi xam ne réew mi metti na te waajur yëpp bëgg a solal seen doom kon nag yow mi yor sa 5000 bul xalaat ne boo fa demee doo am li nga bëgg yow mi yor sa 3000 bul foog ne boo fa demee doo am li nga bëgg parce que ci banlieue bi la juddoo fi la yaroo fi la màggee xam na li xew ci banlieue bi yaa ngi dégg xam na nit ñi lan la ñuy jànkonteel kon loo am di nga solu loo am di nga solal sa doom loo am di nga tabaski ci jàmm bi kon bu leen ragal yéex ñàkk la rapporté nañ ko nag ci kàttanu yàlla ak mbaaxam ba lundi parce que bagage yeeg yooyu yembagul ak bâche yi waaw ma di leen wax rek na leen Ndeye Gueye takku na ba dëgër ànd ak ay doomam Kumba Ja Seex yi ak Ami Njaay kon du yomb nee naa leen foire niveau l'international niveau foiru ajaratu Yaya Savon bi Pikine dina daanu si Pikine dina mel ni njar ndéem moom xam ngeen ne ay yëfam yombul 15000 boo ko fa defee di nga am perruque 20000 boo ko fa defee di nga am perruque cheveux naturel bu ne muut 30000 di nga am perruque perruque yi à partir de 15000 loo am dëppoo kon xam nga ne nag sunu waa ji génn na njàkkare ci digg réew mi loo am solo boo ñëwee ba pare demal nga seeti ko di nga am say accessoire dàll bu rafet saak poset greffage jaaro demal loo yor di nga am sa njëg waaw jamono neexul réew mi foofu la toll waaw ñun ay pikinoise ñun ay banlieusard lañ ñun dañuy jug lépp ci suuf parce que loolu lañ xam marché Zing bu desaan 3 jours ñëpp dañuy jug ci suuf wanteer lal jaaro yi lal saaki lal dàll yi bu ko defee ku ñëw am 3000 nga am 1000 francs nga am téeméer nga am loo am nga am ndax jamono ji neexul mu ngi noonu kon nag yéen ñëpp dem leen ngeen dooleel ko ci kàttanu yàlla ak mbaaxam léegi bu ko weesoo loolu dañuy ñëw ci restaurant bi nga xam ne dafa war a ubbi Paris am na restaurant buy waaj a ubbi Paris restaurant bi nee naa yeneen restaurant yi nekk Paris toog leen ngeen xaar restaurant niveau biir Paris restaurant sénégalais restaurant ama wari turu restaurant bi ko à Paris restaurant restaurant bu ne muut mu ngi waaj a ubbi Paris waa Paris xaar leen takku leen ba dëgër Paris tamit maa ngi leen di jox rendez-vous xaar leen ma Paris semaine le 23 week-end le 23 mai ci kàttanu yàlla ak mbaaxam le 22 damay daanu si Paris le 23 ba le 24 laa ñibbi 2 jours laa fay am waaw ci kàttanu yàlla Aline Diagne moo fay def expo jëkkëru jaara Thiès peintre bu mag bi l'international bi nga xamante ne musée boo dem ci Europe ay tableau mu nga fa mu nekk suñu frère boo xam ne mu ngi rëkk international bi fara wala dajeek ak presse international bi ndax ay tableau ak liggéeyam léegi waa presse international bi lii nekkul ay yëfu kii loolu tubaarikàlla ay yëfu TV5 du monde la ak ay yëfu TFI loolu dafa international léegi nag Soxor Musóor dafay teew ci kàttanu yàlla ak mbaaxam Alioune Diagne doomu Sénégal nekk peintre bu mag di defar tableau yoo xam ne doy waar musée boo mënti dem ci àdduna bi ay tableau moo nga fa boo demee Europa Park ay tableau mu nga fa nga dem musée bu Florida ay tableau mu nga fa nga dem ci musée yi nekk ci Europe yi ay tableau mu nga fa nga dem Suisse ay tableau mu nga fa nga dem Norvège foo dem ci àdduna bi ay tableau mu nga fa muy koo xam ne mu ngi liggéey boobu te sénégalais yi peut-être folklore bi la ñu topp xamuñu ne am nañ koo xam ne mu ngi def ci international bi lu doy waar muy kan Aline Diagne chéri jaara Thiès
muy sama frère bu baax muy couple Diagne couple boo xam ne sama couple préféré la ay nit ñu baax nit ñu am valeur moo am expo foofu wala jàkkaarloog presse internationale bi le 21 mai la man nag xam naa duma fa fekk incha allah mais parce que man le 22 laay ñëw Paris mais à tout moment rek mën nañoo ànd ma visiter leen tableau yeeg yooyu noonu waa mu ngi noonu Paris xaar leen ma incha allah waaw parce que nag bu leen foog ne sénégalais yi ci cadre way rek lañ mëne sénégalais yi ñu ngi nekk ay couturière international am na ci benn couturière boo xam ne Diagne la kooku gambien la kooku moom mooy ñawal Beyoncé ay ñoom kaari bi day ñëwal artiste américain yu bari te gambien la Diagne waa Diagne mu ngi rukk international bi am nañ ay peintre yoo xam ne comme ku mel ne Aline Diagne dañ leen di invité ay TV5 ay TFI di leen sargal di wax ci ñoom mais ñun Sénégal musiciens yi rek la ñuy sargal ak fecc meek rumba geeg yooyu am nañ ay écrivain am nañ ñoo xam ne ay international la ñooñu tam des fois nañ leen di sargal di leen luqati di leen wane pour ñu xam seen liggéey parce que Sénégal du musique kese nag moom lañ mën a doomu Sénégal du musique rek la mën waa ñu ngi ci international bi tubaab bi respecté leen ñuy yor drapeau Sénégal di teewal drapeau Sénégal waa Rox nag moom mu ngi fépp ci kàttanu yàlla ak mbaaxam du noonu léegi defe naa dañ fi waroon a wax yëpp wax nañ ko damay ñëw ko parce que tey damay gont ba dimanche lundi laa am fray fan yi gont la Allemagne noonu la ñuy def bu naaj bi ñëwee nii ay doomu xaraam lañ bu xamee ne naaj a ngi génn nii temps baa ngi neex dañuy commencé di tappale naan ngoon gi dañoo feebar ak nene nii nene naa mais man awma ci problème parce que man dewuma fenn te liggéeyu ngoon dafa neex 14h ngay commencé ba 20h liggéey bi du bari foire bi kañ la foire Yaya Savon bi lundi la foire bi lundi la dañ koo rapporté ba lundi rapporté nañ ko ba lundi parce que bâche yeeg yooyu organisation beeg yooyu ay yëf yaa ngi dégg mu ngi noonu te tamit il faut ñu tàggu Gumburu Yaata ak Mbambancoor Gueye waa dañoo war a bëgg a tàggu Jean Pay Njémé tàggu tubaarikàlla Mbambancoor Gueye tàggu maam njare rabu Dakar yeeg rabu kii yeeg yépp mu ngi noonu bu ko defee Mbambancoor ñëw ñaan Jean Pay Njémé ñëw ñaan maam njare ñëw ñaan yaa ngi dégg Gumburu Yaata ñëw ñaan ñëpp ñëw bu ko defee foire bi lundi parce que fi mu toll rabu Ndakaaru yi il faut ñu daanu si xam nga tubaarikàlla ku ne xam na ne Yaya li mu àndal dafa foor Yaya ànd naag Penda Saw rabu pëli te Penda Saw daa war a jóge Daara Jolof xam nga Yaya Penda Saw la waa xam nga pël la ko pullo nenne ko bandum bandiraabe salminima ko fof Penda Saw la àndal rabu pëli te Penda daa war a jóge Daara Jolof tubaarikàlla macha allah njere daa war a jóge Tongoor ngóor tam day jóge Ngor xam nga rabu Ngor bi ngóor la foog naa ngóor la ngóor moo nekk Ngor am na rab bu tudd ngóor de ngóor xawma ngóor nag fu mu toogee mais rab yi am na ku ci tudd ngóor xawma ngóor fu mu toogee ana lébu yi balaa maa coupé nee leen ma ngóor fan la toogee ah ngóor la waaw kay ngóor mu nga ñongaraat wakaam Mbambancoor Gueye fa toog xam naa rabu Sénégal yi de mamel la Ngumburu Yaata tooge Ngumburu mu nga ca faaru mamel ba ca diggante pont ba monument de la Renaissance ca suufu monument ba fa la Ngumburu toog Ngumburu boo koy sàjjal pom ak banaana ngay def ay fruits moo gën a sadik kooku moom day meeb oto yi Jean Pay Njémé mu nga ginnaaw King Fat Place luy problème bi Jean Pay tubaab bu weex tàll la mu nga ginnaaw King Fat toog mooy ñi nga xam ne bu ñu daanoo dañuy tux cigarette di làkk français ñooñu Jean lañ Jean nga ginnaaw King Fat maam njëree nga Tongoor toog luy loolu rab yi kat il faut nga sàjjal leen neexal leen ndakaaru daa am boroom Dakar doo ñëw noonu rek siif dangay neexal rab yi boo leen neexalee bu ko defee sa yëf day neex waaye rab yi bu ñu la meree nii kontaanuñu ci yow
da ngay jékki saay rek gis ay xeer yuy naaw loo laal mu yàqu loo dugg mu am coow loo laal mu am problème nga naan lii lan la fekk rab yi nga neexalul balaa ngaa sàjj da ngay dem neexal mambancoor parce que ñoo moom Dakar dem neexal lëg daawur du noonu Kumba Kastel nga neexal rab bi sànni fa sayu neex tuuru bu ko defee nag nga doog a ñëw samp kan waa di suba yónni naa sama xale yi pour ñu dem neexale aali këlsa aale nga technopole toog nee naa xale yi nañ jënd jaasi yu bari ak paaka dem neexalee ko aali këlsa xam nga aali moo nekk rabu pikin bi aali këlsa moom mu nga technopole tëdd noonu moom boo koy neexal ay jaasi paaka yooyu moom yooyu lañ koy neexalee paaka jaasi 37 sémmeñ ay lasper pétal aali këlsa yooyu lañ koy neexalee xale yaa ngi jënd jaasi ak paaka 37 yépp buñ demee sàjjal ko tegal ko foofu bu ko defee nga fuwaar ci jàmm am jàmm xale yaa ngi jënd jaasi pour jox ko aali këlsa nee naa la ajaratu yaayaa savon doxalal rab yi yow lañu àndal gumburu yow la àndal mbam bu kër masaar bi sax moom lesbienne la waaye dinañ ko sàjjalaale lele la xam naa ay gold lañ koy jëndal rabu kër masaar bi moom mooy lesbienne bi mooy lele janju lele moom il faut que tubaari kàlla xaw ma kan mooy jaay ay sexe toy ay gold plastique pour ñu sàjjal lay ko lele rabu kër masaar bi tam dañ koy sàjjal ay gold plastique yi moom lañ koy sàjjale moo nekk yi lelay di kii noonu ak ceinture yi moom ak le vrai rabu kër masaar bi nga ne yéen a ngi duulal le vrai de ngeen ne rabu kër masaar bi lan la bokk ak le vrai ceinture yi de le vrai moom moo ko fi doon wax yee Jojo Teranga ngi noonu waa sama yaaji nag dañ laa ndam sama yaaji duma couper live bi te ñëwoo siif sama yaaji tubaari kàlla macha allah jëlal sagalal sa doom ji dañ laa ndam sama waaji bërki dem nga jóge Màkka toj ko tooge nag yàllaay kese nag ci digg réew mi waaw sama yaajaa ngi noonu Jojo Teranga temps de yàllaay kese la toogee ci digg réew mi jóge bu mu jógee Màkka ba tey wérd julli jàpp buggu te yéeg yaay nag léegi dangaa ragal sénégalais yi torop danga leen di sóor yaay léegi dangaa ragal te musoo ragal nag gaynde nga yaay nag xawma lu tax na nga ragal nii léegi te musoo ragal yaay musoo ragal léegi dangaa ragal laay xool ko mu ngi nii di ree yaay léegi ragal nga de lii lan la nii kon jàmm ak jàmm yaay yéegul
nee ko mu def ci mbaaco yaay ak mbaaco jotewuñ dara juboo nañ kii dum wax gàcce national fii kan moo fi am gàcce national chéri kaay fii nii gàcce national amu fi yaay maag moom ñooy nekk téléphone chaque fajar mu ngi nii di ma dégg léegi lañ coupé maag moom dañoo coupé rek ma taal live bi bu leen foog ne nit ñi ci ay TikTok la ñuy amalante maag sama yaay ji chaque fajar ñooy nekk téléphone ak guddi léegi lañ coupé dañoo coupé rek ma taal live bi kon yéen yëgoo leen li xew yéen da ngeen a Roxful waaw yaay xam nga lu ma bëgg naa la nga ah bàyyi ma sama jàpp ah bàyyi ma sama nga bàyyi ma man dum hein Roxful bare nga ne kan nga ne rab ba rab bi lele janju yaay lele moo nekk fee moo nekk rabu Kër Masaar bi nee naa buñ koy sàjjal ay gold la ñuy kii rek ak ceinture yeeg yooyu moo nekk yi lele di utiliser yooyu lañ koy sàjjalee neexal ko bu mu may nit ñi ñu jàmm ci jàmm ñu foire ci jàmm loolu dama lay boole ku ko am rek ku koy jaay nga dugg ci jënd ci daba jëw bi yow moo ko jaay laay kon am na ku koy jaay nii waa Sénégal daba jëw laa lay boole daba jëw moo jaay yooyu daba jëw bi yow moo jaay yooyu moom mooy jaay yooyu am na douceur yi lépp la am lépp la jaay dégg nga lii mais de andra fidan to de andra fidan ah léegi sama jànk bee ma xëyee sama bopp baa ngi métti dangaa sonn ma sonn sama bopp baa ngi métti dëdduma démut nelaw ma tànk julli ma yow kay fan yi looloo ma jaaxal yaay fan yi nag doo nelaw de yaay fan yi fajar gi ngay siif waaw fajar du ma nelaw tànk julli ma fay heure bi ñuy wax man ak yow téléphone heure boobu laay pare wéed waaw man nag loolu nag jaaxal na ma ci yow yaay dipp na nga jóge Màkka